di ko ñaanal li mu mébata liggéeyal sëñ Tuubaa lépp yàlla lépp sotti ci kanamam amiin ba mu naalaat yeneen ci barkeb sëñ Tuubaa amiin waay mooy nuyu baax sëñ Cheikh maa ngi lay nuyu maa ngi lay di am mbégte dellu siwaat ci jataay bi di jaajëfal mbooleem ñi ñu baaxoo feggol ci jataay bi sëñ Maxtaar Ngom ak imaam sëñ Moustapha Cissé sëñ Cheikh Sy Assir si Abdoulaye Diop Xabbaan ak sëñ Lamp Samp moom Baye Boussra Samp waaye sëñ Cheikh Ndiaye Darou Salaam ñoom ñëpp ñu ngi leen di jaajëfal ak mbokk yi ñuy topp ak fu ñuy toppee rek waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. tubarkalla wax dëgg yàlla sëñ Modou maa ngi lay siyaar bu baax a baax a baax sëñ Maxtaar daa mel ni da nga koo invité woon tey ngir mu ñëw sa plateau bi invité woon naa ko de waaye est-ce que du mi ngi ñëw mi ngi ñëw sëñ émission xaa wurta ñàkk bu ñuy ñëw waaw yaakaar naa dana ñëw de yaa ngi koy taaxirlu njort naa ko nag yal na ko yàlla indi njort naa ko njort naa dana ñëw ndax ab sëriñam la ñuy waxtaane tey moom te nag sëñ Maxtaar amul ku dul sëriñam boobu dëgg la moo tax ma njortali bu ñu koy waxtaane est-ce que du ëndaale dara sax ma yaakaar ne fàggu te fi mu war a indee bari rek kon de tubarkalla li mu fàggu daal bu naree dis ba ëpp juróom-ñetti mbuus moom boo bàyyi fa ñaaree ñëw rek indi juróom-benn yi ba ëpp juróom-ñetti mbuus waaw dama yaakaar ne daa bëgg a yenn juróom-ñetti mbuus a indi bu naree ba juróom-ñett ca nar koo sonal daal waaw na téye ñett ci loxol ndeyjoor ñett ci loxol càmmoñ sànni ñaari rek ñëw waaw bu ñëw fekk suñu ci émission bi incha allah kon nag sëñ Maxtaar ñoo ngi lay taaxirlu bu baax a baax a baax a baax di xam ne tey moom wax dëgg yàlla dañuy waxtaane góor gu tedd goo xam ni yàlla nañu ko yàlla fayal amiin toog sëñ Tuubaa ndax ku ne xam na ni liggéeyal na sëriñ bi bu baax a baax a baax muy koo xam ni day jàmbar lool ci kër sëñ Tuubaa ni ma koy waxee ci ñenn ñi rek mu ne su la waxtaane sëriñ bi te tudduñu ko bu doon koo xam ni wax dëgg yàlla da ko booleeg sëñ Tuubaa ci ak meen waaye it yàlla da ko booleeg sëñ Tuubaa ci ak taalibe te taalibe gi xam naa ni moo ko gënal lool sax waaw xam naa taalibe gi moom bokk na ci li nga xam ni moo ko gënal meen gi waaw loolu am na waaw moo tax xam naa ni nan ko waxee noonu rek ndax wax dëgg yàlla nan laa la ko mën a waxee sax sëriñ bi moom bu la yàlla dimbalee ba nga bokk ci ñi nga xam ni dañuy doon ab taalibeem defe naa taalibe gi moo lay gënal ndax maam Cheikh Anta wane na yoon woowu sëñ Massamba wane na yoon woowu maam Thierno Ibra Faty war na yoon woowu waaye sëñ Modou démb dafa am luñ fi waxtaane woon lu jëm ci kër sëñ Baye Fall yi jëm ci waaw ci liggéey sëñ Muntaxa bi tam muy jumaa ji yàlla dogal ndigal tàbbiwaat démb lu yees waaw lu yees ci jëm ci Baye Fall yi moom laa bëggoon ñu teewlu ko tuuti rek bu ko defee daal di tàmbali nag liggéey bi insha allah aca bismillah dara lu ma def nii rek biirum réew bitim réew góor ak jigéen mag ak ndaw sëriñ Amdi Xadi Fall jëwriñ ñi maam Cheikh Ibrahima Fall mi nga xamante ni kenn ku nekk yéene na la jàmm nun ñëpp dégg nañu la mu waxal boppam ca vidéo ba ni sama xol de bu ma ko yàlla feyee dina baax ndax ñëpp laa yéene jàmm kon nag lu nuy may jàmm jublooti na ko naka jekk mi ngi ci fii ni nekk ci Kanzul Kitaab lu nu may jàmm fi ne waaye jublooti na nag lu nuy may jàmm mu ndigal lu jóge ci Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké di jëwriñu borom Touba Xaadimu Rasuul ñëwti jëm di jëwriñu maam si Ibrahima Fall ji muy jàmm joo xam ni suñ am na Xadi Fall bëgg na nun ñëpp na jariñoo ko nu déglu kilifa yi waaw bu ko defee ñu déglu kilifa yi rek kon nag bu ngeen fi jógee yéen ñii di ndawi sëriñ bi na ngeen ko yaatal fu ngeen ko war a àggale na ngeen ko fa àggale loolu yi nag moo sabab suñu jitaay bii kon ni muy def rek moo bàyyi sëñ daam mu dugg ci soññe bi ak yaatal gi wax ni ko sëñ bi bëggee jërëjëf sëñ daam kon mu ngoog barab baag dat baag bis baag lañu fay def
wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi nuyu mbokk yi ñuy teewlu yëpp ci ndigalu sëriñ bi mu mel ne noonu nga xam ne sëriñ maam Cheikh wax na ko ndigalul sëkk la sëkk géet bâtiment boobee nga xam ne muy magasin boobee nga xam ne Cheikh Modou Mountakha moom lay taxawu foofee sa kër ga sa héliport muy kër sëñ Touba ga ngir loolu yi nga xam ne moom la sëriñ bi tudd léegi lam sa jublu moom moo ko xam ñun nag li nu ñor mooy lam nu fa defloo dafay mel ne ni ko sëriñ bi waxee magasin bi mi ngi guddee 20 mètre yaatoo 20 mètre fondation baat tabax nañ ko ba mu génn sëriñ bi nag bëggoon ñu sëkk ko ba mu maase ak fondation ba mooy suuf sa nga xam ne jal nañ ko sa biti moom la bëgg nu dugal ko sa biir fondation ba nga xam ne dina maase ak fondation bi su ko defee ñiy war a yëkkati nag mën a jublu si yëkkati miir bi nag mu jëm kaw loolu nag moom la Serigne Mountakha yàlla na fi yàgg tool te wér di defloo sunu jàmbaar ji Serigne Amdi Khady Fall mi nga xam ne mooy jëwriñu maam Cheikh Ibrahima Fall Serigne Amdi Khady daal di sant njaboot gi nga xam ne ñoom la yilif te Serigne maam Cheikh am ñum si tudd léegi nu yaatal ko si njaboot gi yëpp ndax noonu mu ko waxee rek Serigne bi mësta cof ndigalul Serigne Touba waaye day fekk ni liggéey bu ne dañ koy jox dayo ba nga xam ne moom la tollool sëriñ bi daal li mu bëgg mooy àllarba jàmm muy gannaaw ëllëg ku xëy na nga jubal sa kër sëriñ Touba ga sa Touba héliport képp koo xam ne kii daal moom mooy sa kilifa sa yaakaar wékku si maam Cheikh Ibrahima Fall mi ngi lay digal nga jubal foofee sa kër ga sunu àggee lan fa war a def nu def ko képp koo xam ne dégg nga sunu kàddu gii te am yéene si lëggéeyal Serigne Touba ñaqal Serigne Touba si tool bii nga xam ne mooy ab toolam Serigne baa ngi lay soññ Serigne baa ngi lay yëgal liggéey boobu nga xam ne buntub njëriñ la buntub defaru la te yéene na ko ñëpp ndax Serigne Saliou daana wax ne du ma fekk lu yàlla yaatal ma di ko xatal te foofu rek la Serigne Amdi Khady nekk mooy lépp loo xam ne mi ngi koy lëggéeyal Serigne Touba bu sañoon kenn ku ne tàbbi sa ndax xam na ne njariñ la muy jur njariñ lu nu yittewoo la te mënuluñ ko sunu bopp sëriñ bi rek moo nu ko mënal te mënuñu koo am lu dul nu tuural ñaq sëriñ bi. ma nga noonu sëñ Modou démb dañ fay waxtaan wu am solo boo wax jumaa ji ba am murid yu tàmbali woon a tàbbi far Baye Moussa Seck mu baax mi nga xam ni liggéeyal sëriñ bi rek ko ñor nekk ci wetu sëriñ Amdi Khady ci guddi gi bu wooma ni ma Seex ndigal lu yees li de mooy sëkk barab bee nga xam ne moom la ñuy denc bagage yi jumaa ji ndax dañuy liggéeyat jumaa ji muy kër sëñ Touba ga ci héliport bi waaw lañ jotoon lijjanti yëpp nag yónnee nañ ko liggéey ba tey lay tàmbali waaye xamuñu kañ lay noppi nee naa ko nag bu ma àggee ca rajo ba danaa laajaat murit yi ñu jébbal ñu seen addiya ñu yónneewaat ko mu jëm ca liggéey ba lii nag mooy murit lii it mooy li nga xam ne moo nuy jëriñ fii moo nuy jëriñ fañ dem dégg nga sëñ Daam Soodo ni mu ko waxee kon liggéey baa ngoog ñoo ngi ci woo murit yëpp dinaa joxewaat numéro bi léegi bu ko defee ku ci tabbal dana àgg ca liggéey ba incha allah kooko man it boo mënee jaayante ndax tey ji la tàmbali waaye xamuñu kañ lay jeex bu ko defee boo mënee jaayante gontu dem boo mënee jaayante fajoru dem nga dem yóbbu fa sa ñaq liggéeyal sëriñ bi loolu lu am solo la kon ñoo ngi ci woo suñu bopp di ci woo ñëpp man nag bu àggut ba àjjuma danaa fi xëyee incha allah dem ci barkeelu ca liggéey ba bu soobee yàlla incha allah waaw kon bu ko defee loo ciy saraa rek bala maa joxe numéro bi bu ko defee nit ñi waaj ko. waaw sëñ Cheikh loolu nga ko waxee lii mooy yoon wi. yoon wi boo ci génnee topp ndigal ak liggéey. dara doo si des. dëgg la waaw dara dootul des ci yoon boo ci génnee topp ndigal ak liggéey dara dootul des. waaye Baye Fall yi ba xam nga ne amuñu seen fay. li nga waxoon bëgg naa nga baamtu ko ndax daa fekkoon micro bi yëkkatewu ma ko. waaw ma ne lii mooy yoon wi. waaw yoon wi boo ci génnee nangu ndigal. ak liggéey amul dara lu desati ci yoon wi. dëgg la yoonu murit. xam nga toll nañ ci jamono joo xam ne. damay wax ni ñëpp daw nañ sax jëm ci yoonu Baye Fall wi. nga ni maanaam ñëpp jëm nañ ci sëriñ bi waaye di ko jaare ci Cheikh Ibrahima Fall. dëgg la ndax mooy yoon wi gën a gaaw ci nit ki connecté wu digganteem ak sëriñ bi. dëgg la ndax Baye Fall du am def ci boppam. du am def ci njabootam. dëgg la lu mu am ci sëriñ bi ak yoonu lay def. barki sëñ Touba. ca beneen bi damay wax ni ñu mat a bàyyi xel lañu. ndax ndigal lu Sëriñ Muntaxa digle
moom da koy teg ci loxol Baye Fall. waaw maa la ko wax. ba ko Baye Fall jëfee nag ñu ne murit yëpp ko jëf. dëgg la. amaana sëñ Mamour mii topp live bi moom. am sama taalibe la. moom mën naa ma nga tëdd ca lala moom demul ca liggéey ba. waaye Baye Fall liggéey na liggéey leen ko. moo tax ñu mat a bàyyi xel lañ sëñ Cheikh. dëgg la te it ñu mat a ñaanal lañu. ndax boo leen gisee damay wax ni même seen benn tëni bi ñu sol. foo leen gis benn tëni ba nga leen di gisee. takat. déclaration bi ñu koy def démb Baye Moussa nee na ma ci Kënzul Kitaab la ñu xëy. ba mu naaj. sëñ bi yónnee fa ndigal li. nga xam ne kon ñoom ci liggéey lañ jógee jëmaat ci liggéey te liggéey bii jeexul. liggéey bi jeexul muy Kënzul Kitaab di kërug alxuraan bi. ñu léegi dañuy bër boobu pose ko. daal di dem ci ndigal lee. ndax ndigal lee daa gën a yàkkamti. waaw xam nga ku dul wàcc mooy Baye Fall Baye Fall du wàcc seen Cheikh. wax nga dëgg de. xam nga moom laa la wax ne la Baye Fall foo ko fekk benn tëne lay sol. dëgg la. sa Baye Moussa Seck mi ubbi kàddoo yi léegi. tëneem bii foo ko gis moom lay sol. barki sëñ Touba Mbacké. du nu wàcc mukk guddeeg bëccëg koo ci gis muy takki gaaw foo ko gis gaa yi lay takk. kawas mi sol foo ko gis moom lay sol. mbaxana moom i rangu foo gis moom lay rangu. waaw ñoom ñëpp loolu nag mooy melo Baye Fall moom nga xam Baye Fall boo ci gis mu sol ab gis ne sol garam boobu toog moom doo gis fenn moom. Allahu akbar. ndax Baye Fall moomul boppam fu mu toll ci liggéey la nekk. dëgg la. amul événement bu muy dallu. amul suur bu muy dallu amul suur repos amul dara. moom leen dong laa muy ndigal sëñ Tuubaa. dëgg la waaye sëñ Modou. dalay leer ni liggéey bi itam. du liggéeyu caaxaan. déedéet. beneen bi ci des mooy ña koy def. faaw ab añ dana fa am. ndékki dana fa am. ndox dana fa am. ak xeet yu demee noonu naan ak lépp dana fa am léegi tamit. sëkk ba camion yi nga xam ne ñooy jëli suuf sa di ko indi. faaw gaasuwaal dana ci am. am déet. waaw yooyu yëpp dana ci am yooyu yëpp li koy def xaalis la. waaw xaalis la koy def yooyu yëpp. moo tax murit yi nga xam ne sama classe gi nga xam ne. noonu laa ko mën a waxee ñoo ne ci kër gi. ña ne ci naaj bi. bu nu gën a gore. waaw ku mënta teewal. ma nga. waaw xam nga boo mënta teew. waaw ca jël sa addiya teewal. waaw ba ëllëgee bu leen yàlla fay la. ma nga noonu. waaw bu dee léegi nag yow mi ne ci kër gi. na nga jaayanteeg Sëñ Tuubaa ba ñi ne ci naaj bi buñ la gën a. buñ la yóbbul dara. waaw buñ la yóbbul dara. loolu dafa am solo. déet mënta ñàkk loolu mooy murit mënta ñàkk. ma nga noonu bu ko defee léegi bu ko defee ñu loolu li sëñ Moussa ko wax murit boo fa gis mu yoonu molum nosam. waaw di wàññee addiyam sorul ay mbiram. allahu akbar. ku naa tërbiya wéy. waaw amul tey njariñ. waaw wutul kum siyaarati waccal waxam. ooy sëñ Moussa ko way la diw ay. waaw tamat ay fa gaañay xalam demuk Bàmba gii tax nga rikkeeku ngëm. la doy ndam tamat ndam fa gaañee xalam demuk Bàmba gii tax nga dolleeku ngëm. jamono toll na foo xamante ni. wax ne ñëpp daw nañ jëm ci yoonu murit waaye ci yoonu Baye Fall yi lañ koy jaare. barke borom Tuubaa Mbàkke. ca yoonu Baye Fall yi maanaam ndigal dafa bari ay bunt. bunt boo ci jaar rek buntu yëkkati alal joxe. waaw yooyu siiw nañ ci. waaw xoolal effectivement Tabaski jël sëñ Cheikh ku nekk tal këram nga jël ci jur lu dul jeex. borom Tuubaa Mbàkke jawale jëm ca xalifa ba. keroog maa ngi ko fi wax sëñ Modou Aminta yow xam nga ko baax. sëñ Modou Aminta Fall. bi mu yóbboo ay xaram. nee na daanaka ci fajarug Tabaski gi lay doog a am xarum Tabaski. barke borom Tuubaa Mbàkke. Baye Fall waaw sëñ bi loolu nit la. waaw Baye Fall mbirum Baye Fall koo bëgg a teg ci xel. waaw xam naa doo dalu da nga sonn. yow joxe lu man ñaar fukki xar. mu dem waa fanweeri xar. te yow amoo lu Tabaski. te yow amagoo Tabaski sëb kër. ba daanaka ci fajarug Tabaski gi. ngay doog a amum xar. loolu mooy mbirum Baye Fall nag loolu mooy Baye Fall. Baye Fall te gurguru yow géttu xar dem jébbal ko sëriñ bi. waaw loolu sëñ bi lu ko gën a. loolu mooy Baye Fall moo tax ma la Baye Fall doo am def ci boppam doo am def ci njabootam day am def ci sëriñ bi. ma la ko wax. moo tax nag bunnu gën a gore. moo tax nag la suñu sambar waxoon ni. jox Cheikh Ibra daa gën a gaaw de. mi ngi mel ni autoroute péage bi ak beneen autoroute bi jëm Touba. waaw péage bi da koo gën a gaaw. amul morom. nee na Cheikh Ibra péage bi. bu tàggoo woon nga jaar fi ma jaar ci péage bi. waaw boo ñëwee Touba ma mayal ndoxum naan. jeex na kon boo ñëw mu lay xel ndoxum seen. jeex na kon numéro baa nga noonu ay ca 77. 826 72 38 77 826 72 38 ku ci tàbbal rek mën nga ci tàbbal waaye woote yi sax moom mën na ñàkk ndax fi ni day lii 77 826 72 38 ay ca ma nga noonu bu ko defee sëñ Modou. tey ngay waxtaanee sëñ Ahmadou Dieng Mbacké. di koo xam ni jàmbari sëñ Tuubaa la. te lii ñuy doon wax léegi muy liggéey bii. xam naa ne boo ci waxtaanee ba ca biir. ab liggéey moom it di nga ko mën a seere ci sëñ Tuubaa. lu bari. doon koo xam ni jàmbar la. borom ngërëm la. ndax boo xoolee yi ñuy wax ci moom ci diggam ak sëriñ bi ci yu bari. dalay leer ne ngërëm. bokk na ci li ko dimbali. waaw ba sëriñ bi
mën a ànd ak moom ànd bu sell boo xam ni daa law ba ci njabootam. ñu leen di teral lu ne ñu leen koy jox. ngir jëmmi sëñ Tuubaa. fekk moom moo liggéey bi. mu doon ku yéeme koo xam ne. waaw ma lay bàyyi nga dugg ci waxtaan wi rek. bu ko defee di nga nu duggal ci doy waar géeg yooyu. waaw. jërëjëf sëñ Cheikh ni nga njëkk ubbee waxtaan wi bi ngay soog a tàmbale. ne mbokkum sëñ Tuubaa la. waaye daa wëlbati mbokk nga dem jënde kook taalibe bi. ndeysaan. nga xam ne li gën a riche ci li nga koy tuddal ak ni nga koy présenté. mooy taalibe bi sëñ Tuubaa la. la ko wax. waaw sëñ Tuubaa mooy koo xam ne. même ñi bokk ak ñoom. li gën a riche ci seenu tagg. mooy nga ne borom Daarul Muxti taalibe bi sëñ Tuubaa la. borom Daarul Muxti. waaw keneen comme doonoon nag. waaw lii gën a riche ci moom diw nangam mook diw nangam ñoo bokk menn maam wala ñoo bokk benn baay. dëgg la. ñoom moom loolu riisul ci ñoom li riche ci ñoom. mooy kii taalibe bi sëñ Tuubaa la. la ko wax de. ba ci ñit jamono te yonent sax sax. koo ci bëgg a yóbbu ca dayob aw tagg. waaw nga ni kii maamam ak yonent sax sax ñoo bokk nangam wala ñoo bokk menn maam. dëgg la. sëñ Tuubaa nag ñii ko suñu borom tuwar ko taxalaa boole ñu di ay mbokk ci moom. koo ciy tudd di ko tagg di ko tagg jotagoo dayob tagg lu dul da nga ne diw nangam taalibe bi sëñ Tuubaa la. nga xam ne moom saxant. daanaka boo amul gëstu dëgg-dëgg. mën ngaa bañ a xam ne mook sëñ Tuubaa ñoo bokk dara. dëgg la sëñ Masamba mii nekk na gànnaar di liggéey. di liggéey benn naar di ko xool mujj ñëw sëñ Tuubaa ne ko sa jàmbu ñuul bi sa war na cib liggéey. sëñ Tuubaa ne ko maag moom ñoo bokk benn baay. keroog daa yëm naar bi. nga xam ne loolu du moom dong la dal waaye dal na borom Daarul Muxti Maam Cerno. dal na Sëñ Amadu Ndumbe Xabbaan mi nga xamante ne ñoom ñaar ñoo bokk ci wàllu woy juru góor bokk ci wàllu woy juru jigéen. dal sëñ Cheikh Coro ak sëñ Balla Coro. ak sëñ Afia ak ñooñu bokkal ñëpp. Sëñ Amadu Jéeme mbokkum sëñ Tuubaa la. dëgg la mi ngi sosoo ci Mbàkke. muy famille boo xamante ni danoo xóot ci diine. waaye xóot ci xam-xam. dëgg la askanu Mbàkke mu askan boo xamante ni diine xam-xam. jamono ba mu tumburankee ci réew mi ñoom yor nañ ci loolu sëkk. nga ni. ndax boo xoolee seeni waajur muy seeni maam ak seeni baay. ñëpp danoo siiw ci daara ak ci jàngale daara. ndeysaan. muy maam Maharam Mbàkke mi nga xamante ne siiw na. boo ko tuddee di nga ko mandargaale am jàng akum jàngale. dëgg la Sëñ Amadu Jee ci askan woo la bokk. muy askan wi tedd askan wi baax. Sëñ Amadu Jee wooy juróom wu góor mooy Sëriñ Ibra Absa mooy Sëriñ Ibrahima Hafsatu Mbàkke. mooy woy jur Sëñ Amadu Jee Sëñ Ibrahima Absa Mbàkke moomu. ku ñuy wax sëñ Ahmadou Jee Alkabir moo ko meññ. sëñ Ahmadou Jee Alkabir. nga xam ne kon moom maamam lañ ko tuddee. waaw sëñ Ahmadou Jee Alkabir. ku ñuy wax Ibrahima Awa Ñang. Ibrahima Awa Ñang moo ko meññ. Ibrahima Awa Ñang maam Maharam Mbàkke moo ko meññ. kon moom sëtub maam Maharam Mbàkke la. waaw direct. ndax boo xoolee. nee naa la Ibrahima Absa moo ko meññ. waaw Ibrahima Absa ku ñuy wax sëñ Ahmadou Jee mu mag ma moo ko meññ. sëñ Ahmadou Jee mu mag ma Ibrahima Awa Ñang moo ko meññ. Ibrahima Awa Ñang ak maam Balla Aysa. ñoo bokk benn baay. ndeysaan. maam Balla Aysa moo meññ maam Mor Anta Sali. moo meññ sëñ Touba. dëgg la Ibrahima Awa Ñang moo meññ Ahmadou Jee. mu meññ Ibra Absa mu meññ sëñ Ahmadou Jee mu ndaw ma kon naa gis ne sëñ Touba bàyyi la ci moom. dëgg la. léegi nag maamam lañ ko tudde mooy maamam jooju sëñ Ahmadou Jee mu mag moomu. waaw. kaamin bi ñu wax kaaminu mag moom. nga xam ne ku mag ci askanu Mbàkke yaa ko moom. waaw. ma Abdou Xaadir Mbàkke mi ko bind. jamono bi ñuy rey ma Abdou Xaadir Mbàkke. waaw moog sëñ Ahmadou Jee mi ñoo àndoon. sëñ Musaa Ka ne sëñ Muudu Jee la àndaloon di tukki waa laaña dog leen rey ko doon a sakki. ndeysaan. moom la àndaloon di tukki. bi ñu tollee fii ci boori Ngaabu. waaw ñu dog leen rey ko. ndeysaan. kooku mooy sëñ Ahmadou Jee mu mag ma moom lañ tuddee sëtam bii ñu nga xamante ne moom la ñuy waxtaane. woo juróomu jigéen moom sëñ Ibrahima Absa mii woo juróomu jigéen. mi ngi tudd Soxna Absatu Mbàkke. Soxna Absatu Mbàkke ku ñu wax maam Balla Aysa moo ko meññ maam Balla Aysa maam Maharam Mbàkke. nga xam ne sëñ Ibrahima Absa woo juróomu jigéen lañ koy dàkkantale. mooy Soxna Absatu Mbàkke. Soxna Absatu Mbàkke maam Balla Aysa moo ko meññ. kon sëñ Ahmadou Jee mii ñuy waxtaane sëñ Cheikh ci lu gàtt. woo juróomu jigéen ba tey mooy soxna su ragal yàlla sa soxna su baax sa mooy soxna Fatimatu Lo. soxna Fatimatu Lo. siiwee ci soxna Farimata Lo soxna Farimata Lo. moog sëñ Daam Abdourahmane Lo ñoo bokk woo juru góor ak woo juru jigéen. dëgg la kon dangay gis moom sëñ Daam Abdourahmane Lo nijaayam la. soxna Farimata Lo. moog sëñ Daam Abdourahmane wax na sax ne mooy magi sëñ Daam. waaw mooy magi sëñ Daam Abdourahmane Lo. kon bokk na ci askanu Ndaam waaye wëlbatiku na bokk ci askanu Mbàkke. ñaari askan yooyu muy askanu Ndaam. ak askanu Mbàkke. askan wu ca nekk ay boroomi xam-xam lañu askanu xam-xam lañu. ñoom ñaar. waaw ñaari askan yooyu askanu Ndaam
askanu borom xam-xam lañu. askanu Mbàkke askanu borom xam-xam di askanu tedd nga. mi ngi feeñ jamono ci atum 1888. ci dëkk bii ñuy wax Mbàkke Bawol. Mbàkke Bawol la feeñee jamono kon da ngay gis ne bokk na ko Sëñ Tuubaa. Mbàkke Bawol la feeñee jamono ci woy jur yii mooy sëñ Ibrahima Absa Mbàkke. woy juru mu jigéen di soxna Farimata Lo. muy soxna Fatimata Lo si soxna Farimata Lo mi bokk si ndam Abdourahmane Lo lépp. wax nañ ni turam dëgg-dëgg mooy Mouhamad Nasir. ibnu Ibrahim ibnu Mouhamad Nasir ibnu Ibrahim ibnu Mouhamadul Xayri. waaye am na ñeneen ñu wax ni Mouhamad Nasir gi Sëñ Tuubaa moo koo tudde nga xam ne Mouhamad Nasir gi moo ngi ko tuddee ca gànnaar loolu dana ci ñëw. am na ñu mu bokkal bokk naa ko ñu wax sëñ Moussa Mbacke. bokk naa ko ñu wax Cheikh Abdou Khadir Mbacke ñoom ñoo bokk woy juru góor ak woy juru jigéen. kenn rek la bokkal woy juru jigéen mooy ku ñu wax Cheikh Ibrahima Mbacke yii. mooy aw askanam ci lu gàtt. danañ ñëw ci buñ koy datee ak di ko saraa. léegi feeñ jamono gaa ngi nii. waaw askan waa ngi nii mbokk gaa ngi nii. ca liy jubluwaay mooy ngir gaa yu baax yi xamle leen te woy leen. dana waral seeni saxaaba roy leen. dëgg la budul ko nag ñiy bind. ngir yi raaf na budul ko nag ñiy tari xam-xam daay na. ma la ko wax de. budul ko nag ñiy yeete gaa yi yàndoor dootuñ yow abadan ba xëyi buur. ku taarixal walli yu mbaate xaalim. mbaa waaju baax ñu fay la diir gi dundam. dëgg la mel nga ne dundal nga ko dëxëran abada Cheikh Mbacke bu soo ma ko wax Muhammadan. askan yi mu bokk. nee naa la démb ak la weesu démb dañ leen a miinoon ci xam-xam miin leen ci ngor. dëgg la kon mënta ñàkk moom mu doon nitug daara di doomi daara. ndax askan yi mu bokk askan balluwaayu xam-xam la di balluwaayu alxuraan. loolu nag moo waral bi mu tollee ci waxtu dal jàng mu doon ko teel a dalum jàng. ndeysaan nga xam ne ci nekk woy juróom. ci la ci la tàmbali am jàng. mi ngi dalee am jàng ci loxoy ku ñuy wax Cheikh Mor Asta Jatara. waaw Cheikh Mor Asta Jatara jàngalekat ma la woon fii ci Mbàkke Bawol. ca Mbàkke Bawol fa la dalee am jàng kon fa la feeña jamono. ca fa la dalee am jàng. ginnaaw bi mu fa dalee am jàng ndiir su gàtt. la fa bàyyi ko. dem ci loxoy nijaayam sëñ Daam Abdourahmane Lo. sëñ Daam Abdourahmane Lo nee naa la mooy nijaayam. waaw ndax nee naa la sëñ Daam mook soxna Farimata Lo. mi ko meññ ñoo bokk ndey ak baay. waaw kon sëñ Daam Abdourahmane Lo mooy nijaayam. mooy nijaayam. ci loxoy sëñ Daam Abdourahmane Lo moom la mokkale alxuraan. nga xam ne ndiir su gàtt. la fa sax ci loxoy sëñ Daam. dal di mokkal alxuraan mokkal lin wa gën a rafet. mag ñi dañoo amoon pas-pasu ñooy jàngal seen doom. waaw buñ ko jàngalu yi danoon ko jox koo xamante ne bu ko jàngalee. du ñàkk ngor ca du ñàkk jom. Allahu akbar. nit dana la jàngal nga ñàkk benn ci ñaar yooyu. waaw nga ñàkk ngor wala nga ñàkk jom. sëñ Daam Abdourahmane Lo moo ko jàngal. ca sëñ Moussa Ka ne ku judd ci Mbàkke. waaw moo la xamal boromam. barke sëñ Tuubaa moom sëñ Daam Abdourahmane Lo moom nga xamante ne jaayam la. nga xam dañuy wax ne sëñ Tuubaa ci dundam daana wax Moussa gis sëñ Daam Abdourahmane Lo daana joxoñ ne. suñ borom tabaaraka wa taala bokk na ci ñi ma xéewale ci sama ñoñ ñuy ay wàllu yu sëñ Daam mii ci la bokk. moom sëñ Daam sëñ Daam Abdourahmane Lo. ndeysaan xam kattan gi ko suñ borom tabaaraka wa taala joxoon. lu tolloog juróom fukki at. yu teg ñett mbaa ñeent. nga di ko naafila kaamil alxuraan boo xamante ne chaque jour ñaar rakka nga koy def. juróom fukki at ñett mbaa ñeent. yoo xamante ne kaamil alxuraan ñaar rakka la ko def ci amul benn yoon bu mu war a xëy def ko ca defu ko. ndeysaan xam nga loolu dong doy nag baax. kaamil alxuraan bu ko nit doon naafila wenn weer dong jàmbaar la. waaw wax dëgg yàlla wenn weer nga def ko jàmbaar la. menn at jàmbaar nga. ñaari at ba ñetti at jàmbaar nga waaye juróom fukki at yu teg. amul benn yoon boo ko mas a màgg nga xam ne àggoon na ci cawarte. da wax ni mas na ñëw di naafila nga xam ne loolu du jullit farata naafila la. waaw tàmbali alif laam miim. di tari ba àgg tabaaraka la si bay dihil mulk wa huwa ala kulli shay'in xadir. fàtte daa waroon rukkoo. ndax day tari téere kaw. dal di sëgg rukkoo. tari téere suuf nga xam ñaar rakka la ko def. waaye tari na ba weesu tabaaraka xel mi dem ci ngir cawarte gi rek mu ne man ndeke maa nga waroon na sëgg rukkoo ci suuratu Maryam. nga xam ne kaamil alxuraan léegi boo xoolee ñeenti isi ba ci des. kooku comme doon seen nijaay doo yaafus. waaw kooku day moom. waxoon na ko sëñ Mbàkke Madina. moom sëñ Moudou Moustapha daa ñëwoon siyaar si ko ndax sëñ Mbàkke Madina. borom sëñ Daam Abdourahmane Lo mooy maamam. ndax moo jur juróomu jigéen. bi mu ñëwee nuyu si ko. siyaar si ko dañuy wax ne sëñ Daam Abdourahmane Lo da ko wax ne ko maam yi nga am de man maa ci gën a yaafus. waaw loolu la ko wax ne ko maam yi nga am maa ci gën a yaafus. Allahu akbar. te mooy maam joo xamante ne juróom fukki at yu teg. kaamil alxuraan ñaar rakka lu koy def. ndeysaan sëñ Daam moomu. mooy nijaay sëñ Amadou Jeey mi. sëñ Daam moomu mooy maami jëmm ji ñuy waxtaan mooy maami sëñ Mbàkke Madina mi mu tudd léegi. léegi nag bi mu tollee foofu ci njàng doy lawul loolu. dafa continuer ci njàngum xam-xam.
xam-xam waaw da doon ku ñaw yitte amee pas-pasu ak yitte yi gaa yu baax yi muy waxtu toll ci sàkku xam-xam dem jàng nit am na fu muy toll foo xamante ni lenn dong lay mën a def mu sotti muy jàng waaw nit bu tollee cim jàng na jàngi dëgg la doomi soxna bu jàngul tax bu sañcul réer bu liggéeyul lof bu jaxasoog bur yàqu toll nañ ci jamono joo xamante ne jamono ji sëñ Cheikh jamono jàng la gis nga Cheikh Mamadou Mountakha nga xamante ni suñ boroom xamloo na ko lépp gis nga discours am bii nga xamante moom la mujj def rek waaw wax dëgg yàlla ni waxee na goney jàngi ndax dafa bari luy yàqu loo xamante ne ñàkk a jàng moo koy def moo koy def waaw xam-xam dëgg la dafay làmp te moo lay niital ba doo surux ci kàmb yow xalaatal Allahu akbar waaw xam-xam mënta ñàkk léegi bi mu jàngee alxuraan ba alxuraan ci loxoy sëñ daam sëñ daam da ko booleeg sëñ Maxtaar Bintaloo waaw sëñ Maxtaar Bintaloo moo ko jàngal xam-xam jàngal ko xam-xam waaye ci biir njàng mi ca warte gi sëñ Amadou Jee am tax na mu gërëm ko ba yëkkati ab jigéenam jox ko doomam am na ñu ni doomam la am na ñu ni doomi mbokkam la nga xam ne sëñ Maxtaar Bintaloo moom moo ko jàngal xam-xam ca njàmbur am na sax ñuy wax ni ginnaaw bi mu demee gànnaar dana ñëw ci biir waxtaan nga xam ne bi ko sëñ Tuubaa gërëmee ca gànnaar waaw bi mu ñibbisee ci loxol sëñ daam la ko yebal sëñ Maxtaar Bintaloo nga xam bi mu dem gànnaar fekk fa sëñ Tuubaa booba amagul fukki at ak juróom dëgg la booba ci at yu néew la toll mi ngi toll ci njàngu alxuraan muy soog a nopp booba daanaka foofu la toll am na it ñeneen ñuy wax ni bi muy dem gànnaar di fekk sëñ Tuubaa booba njàngu alxuraanam sax noppeegul dëgg la bi sëñ Tuubaa jógee ci tukkib géej gi muy at ya mu def ca tukkib géej gi ak weer ya ca toftalu ak bés ya ca toftalu ba àndaale mayura yooyu nga xamante ne sunu borom tabaaraka wa taala may na ko léegi bi sëñ Tuubaa jógee ci tukkib géej gi sëñ Daam Abdourahmane Lo mii nijaayam daa jàpp ci loxo yóbbu ko sëñ Tuubaa dëgg la jébal ko delloo ko sëñ Tuubaa ngir sëñ Tuubaa tërbiyee ko booba sëñ Amadou Dieye mi ngi toll ci 14 ans fukki at ak ñeent bi sëñ Tuubaa jógee ci tukkib géej gi boobu sëñ Amadou Dieye lii la am ci at fukki at ak ñeent la am fukki at ak ñeent waaw ginnaaw weeru néew la sëñ Tuubaa am ci réew mi nag dal di laxas dem gànnaar bi sëñ Tuubaa dem gànnaar yóbbaale ko de waaye bi mu demee ba gànnaar daa yónnee ci sëñ Daam Abdourahmane Lo ngir mu waajal sëñ Amadou Dieye mu fekk ko gànnaar ndeysaan nga xam ne sëñ daam da ko booleel délégation yi ñëw gànnaar maanaam boobu magi taalibe bi nga xam ne ñu ngi dem gànnaar ñoom la ko booleel ngir ñu yóbbaale ko waaye dañu wax ne yoonu gànnaar bu metti la nag nga xam ne day jaar ci yoon wi di yelwaan lu mu lekk ak lu mu dunde ndeysaan coono yi mag ñi doon daj ca boobu fukki at ak ñeent moo tax mag ñi boo leen de waxtaan day xaw a kéemtaan maanaam fukki at ak ñeent boobu moom la am xam nga ko am fukki at ak ñeent nga bëgg ko yebal yónni ko Cees gii donc mu war a dox bu boobaa dana xaw a doy waar lool waxuma sama ku jëm gànnaar jëm gànnaar Mauritanie ca nag booba nag waroo fas dàll yu baax sax xanaa amoo ko boobu da ngay tànku boobu moom bi muy dem gànnaar day fekk sëñ Tuubaa fukki at ak ñeent ci yàlla ca nag ak mbaax doo nga ko fa yóbboon waaw ak jëmm ji kenn mënta muñ muy sëñ Tuubaa boobu mu doon fekk ko wax de ginnaaw weeru néew yi sëñ Tuubaa am fii ci réew mi dal dem gànnaar sëñ Tuubaa dal di wax nijaayam sëñ Daam Abdourahmane Lo ngir mu waajal ko mu ñëw gànnaar nga xam ne dañuy wax ni borom Daaru Muhti moo ko orienté jàllale ko ca sëñ Tuubaa waaye keroog bi mu egsi sëñ Tuubaa fekk ko gànnaar sëñ Tuubaa bëgg na ca lool ndeysaan sëñ Tuubaa bëgg na ca lool sëñ Abdou Dia Duyere keroog bi mu egsi sëñ Tuubaa ànd ak sëñ Afee Ñang magi sëñ Fallu waaw sëñ Tuubaa da ca bëgg moo xamante ni leen nu ngeen def ba ñëw ndeysaan ñu ne ko jaar ci yoon sëñ Tuubaa ne ndax mos ku am sa doom yaroo ko bis dana ñëw nga xam ne yaroon ko rek moo gën dëgg la ku am sa doom yaroo ko bis dana ñëw nga xam ne yaroon ko rek moo yaroon sa doom rek gën waaw moo gën nga xam ne moom bi mu ñëw sëñ Tuubaa keroog muy sëñ Abdou Dia Duyere mi moo lay tuddal moom kaamil alxuraan laan daal sëñ Tuubaa sëñ Saxit ñoom ñëpp mbokk sëñ Tuubaa la sëñ Saxit moom bi mu ñëwee gànnaar fekk fa sëñ Tuubaa sëñ Saxit Mbàkke moom it mbokkum sëñ Tuubaa la bi mu ñëwee sëñ Tuubaa dana ko Saxit lu la fi andi lu fi andi baa dabu ak mbokk andiwu la fi mu ne ko déedéet mu ne ko kon fasaaleel say mbokk kon tey sëñ Tuubaa ne ko baa dabu siwoo ak mbokk nga xool kon sëñ bi ak mbokk taxul nit ko jaral sëñ maanaam sëñ Tuubaa li fi moom du mbokk koy jël dal fekk ko maanaam du bokk ak moom mooy tax nga am ko laa bëgg a wax ndax xam nga sëriñ bi mës naa dajale ñoom sëñ Mbàkke Buso sëñ Fallu sëñ Moodu Musaa ba wax leen ni du ma bàyyu kenn du ma nijaayu kenn lii fi ne ñaq wu ñuul ku ko koy génn moo koy génn kon sëriñ bi du ak mbokk rek mooy tax nga am li nga war a am ci moom moo tax nag mu wax sëñ Saxit ne ko baa dabu siwoo ak mbokk waaw ma ngoog mu ne ko dee mu ne ko kon mën ngaa waaj takku ca fasaale say mbokk te fasaale say mbokk dégg nga fasaale say mbokk boo fekkee ne sëñ Tuubaa doon bind xës dëgg boo sëñ Tuubaa bind xës dëgg yaa mukrima day fi waaw keroog la sëñ Tuubaa génn xës dëgg yaa mukrima day fi ci tooy tooy bi jox ko sëñ Saxit waaye bi nga ko joxee sëñ Saxit da ko sotti ba noppi dal di jël mbind ma ko sëñ Tuubaa joxoon mu xooj ko naan ko
am na ful la de bu doon man it noonu lay def. mu xooj ko naan ko dal sotti mbindum léegi moom mii am na ci riwaay ñuy nettali ni bi mu ñëwee gànnaar fekk fa sëñ Tuubaa booba njàngum alxuraanam noppeegul sëñ Tuubaa da koo booleeg sëñ Bay Jaxate sëñ Bay Jaxate mbokkam la ñoom ñaar ñoo bokk maam waaw ndax sëñ Bay Jaxate xam nga ni Baay Xaadi ma Jaxate Kala moo ko meññ Baay Xaadi ma Jaxate Kala Baay Xaadi ma Jaxate Kala surtout soxna Mbàkke Awa Ñang la waaw Baay Xaadi ma Jaxate Kala surtout maam Mahara Mbàkke la surtout soxna Mbàkke Awa Ñang la kon dangay gis ñoom ay mbokk lañu waaw yu jege waaw léegi waaye sëñ Tuubaa bëggoon ko lool moom sëñ Tuubaa da ko bëggoon lool sëñ Tuubaa daan sonne ay mbiram sëñ Tuubaa da ko bëggoon lool nga xam ni li sëñ Tuubaa di wooye nit sama doom lu néew la waaye moom mii sëñ Tuubaa daana ko wooye sama doom boo ma saa wax turu sëñ ci kanamu sëñ Tuubaa danaa la sama doom sama waaw turu sëñ Amadou Dieye ci kanamu sëñ Tuubaa dana Ahmadou Waladi Ahmadou sama dooma ndeysaan sëñ Tuubaa daana ko wax lool ca li koy tegtere lu bare ba da nga gis leetar yoo xamante ni sëñ Tuubaa day bind leetar ya nga gis muy jëfandikoo baatub Ahmadou Dieye sama dooma ndeysaan nga xam ne jamono bi muy am lii sëñ Tuubaa da ngay mën a wax ni jamono bi ay atam bu fekkoon ay atay tax nit ki jote sëñ Tuubaa waru faa mën a jot waaw ndax boobu fukki at ak ñeent la am ci fukki at ak ñeent la jote sëñ Tuubaa joteen woo xamante ni néew na ko mën a jote noonu sëñ Tuubaa dëgg la sëñ Tuubaa sàkk mu ñëw gànnaar sëñ Tuubaa nekkoon faa mu bëgg ko bëgg goo xamante ni xayma bi sëñ Tuubaa daan tëju dafa dugg xalwa ci buntu xayma bi la ko sëñ Tuubaa daan toogloo ndeysaan nga xam ni sëñ Tuubaa barab bi sëñ Tuubaa di dalloo fi muy féete sëñ Tuubaa day wax sëñ seen ne ko toogal ci buntu bi nga xam ne sëñ Tuubaa buy tëju moom lay mujjee gis buy génn moom lay njëkk a gis moom sëñ Ahmadou Dieye waaw xam ne sëñ Tuubaa àggoon na ci bëgg goo xamante ni daawul xaw a mën a teqali kook moom sëñ Sayid bëggoon ko bëgg goo xamante ni daawul nangu mukk mu sore ko ngir cofeel gu ëpp ci moom buy tëju day toog ci buntu xayma bi bu sëñ Tuubaa demee bay tijji bu génne moom lay njëkk a gisat nga xam ne noonu foofu la féetoon sëñ Tuubaa sëñ Tuubaa féetewoo di ko tërbiya mbooleem yitte ju tax nit ki mën a egg ci yàlla sëñ Tuubaa fexe ba mu takkaayu yitte jooju sëñ Tuubaa di ko tërbiya hatta asbaha min rijaalillahi al-muqarrabina ba mu mujj bokk ci góor yàlla yi bokk ci ñu mag ñi ñu gën a jege son borom tabaaraka wa taala ca jamono bii muy am lépp del xalaat at yi rek del andi at yi nga xam ne xisab ma ci nettal del andi at yi nga teg nga xam ne jamono bi muy làq lépp amagul fukki at ak juróom waaw boobu fukki at ak ñeent ci la dem ci sëriñ bi fukki at ak ñeent ci la ñëw gànnaar fekk fa sëñ Tuubaa nga xam ne yii ci at mu njëkk ma sëñ Tuubaa dem gànnaar boobu la dem gànnaar fekk fa sëñ Tuubaa nga xam ne yii ci ëpp ci at mu njëkk ma la xew ci yàlla nga xam ne ci gànnaar googu la sëñ Tuubaa defee ci moom lu mu deful ci kenn waaye loolu lépp nag ànd ak li ko sëñ Tuubaa bëgg-bëgg coono bu mag ñi daj ci tërbiyewu sëñ Amadou Dia dañ na ko méttit bu mag ñi daj ci ak tërbiyewu sëñ Amadou Dia dañ na ko dëgg la coono boo dégg ñu koy nettali ci gànnaar ñu naan kol-kolub ci rek waaw kibéeruk satara ndox na nga yëg ne sëñ Amadou Dia mi dañ na ko allahu akbar xam nga sëñ Tuubaa bëgg la taxul nga bañ a daj benn coono dëgg la ndax liy tax nga mën a am la nga war a am mooy ci coono yi nga koy jaare waaw mooy ci méttit yi nga koy jaare ci liggéey nga koy jaare kenn du la nettal doomi sëñ Tuubaa joo xamante dafa bank ay loxoom rek ba am li mu am sëñ Tuubaa la fa nekk muy lay tax nit ki am ko fa mooy day wane pas-pas day dox yitti waaw maa la ko wax la yónneen ba ruujoon góor ña boo yal ko yaa ko bay bu lislaam defoon ab tool ñuy jëwriñ ko waa Tuubaa waaw loolu dëgg la yónneen ba daa diglee ka aayee ka kër waaw la Bàmbay digal mboole muritam yu jëm bu ñëw Tuubaa la Tuubaa yónneen ba daan nandal saxaabaam ya cim xelam ba ñuy daanu ak leeram la jagleel Sëriñ Tuubaa barke Sëriñ Tuubaa la xasaanu daa wax ngën ji yónneen ba ak këhëb la Seex Bàmba def ci jëf jëbal ko waa Tuubaa nga xam ne tërbiya Yonent bi salaam ci saxaaba yi tërbiya la Sëriñ Tuubaa amee ci magi taalibe yi ndeysaan ñu di leen mettital di leen lor ñu génn seen kër wu juru góor génn seen kër wu juru jigéen di dabu si Sëriñ Tuubaa di dabu si koo xamante ne koo dajal ci mbedd mi ca mu ñàkk tawfeex bu ne la foo jëm nga ne ko Sëriñ Tuubaa danaa yéen ñaar bokk la ret kooku ci yoon waroo koo raamal dëgg la nga xam ne kàddu yooyu mooy kàddu gi gën a mën a métti as gor mooy kàddu ngay wuti lu baax ñu dogale la ca ñoom kàddu yi daanañ ko dégg ci seeni jamono waaye Sëriñ Tuubaa bëgg gu Sëriñ Tuubaa bëgg it baa xam nga ni Cheikh Sidiya Baba moom mu nekkoon ca gànnaar waaw nga xam digganteem ak Sëriñ Tuubaa ñu ngi koy nettali lu bare bari bi Sëriñ Tuubaa nekk gànnaar ni mu jaxasoo moom bëgg gu Sëriñ Tuubaa amoon ci moom Cheikh Sidiya Baba amoon na ko ci moom ndeysaan Sëriñ Tuubaa da ko bëggoon bëgg goo xamante waaye Cheikh Sidiya Baba it da ko bëggoon ngir li taxoon mu bëgg ko mooy jikko yi mu gis ci moom sëñ bi jikko lu am solo la mooy lépp waaw jikko lu am solo la Cheikh Sidiya Baba da ko bëggoon lool
ngir jikko jii mu gisoon ci Sëñ Amadou Dieng. li at yi tuuti sëñ bi ndawal Sëñ Tuubaa ku Sëñ Tuubaa tërbiyee ba defar la. waaw mbooleem ku la gis ca am cërub yàlla. yow dana la xemem. ma la ko wax. Sëñ Tuubaa taalibi bu mu defar ba noppi ci yow. kun jiñ wilaaya. bu la gisee dana la bëgg. dëgg la Sëñ Amadou Dieng nag sëñ Cheikh Sidiya boobu du ko bëgg ko àgg ca dayo ba. ndeysaan. ba dañuy wax ne bis Sëñ Tuubaa da ko woo mu ñëw. moom Sëñ Amadou Dieng Sëñ Tuubaa ne ko gis naa ni nga mel ci Cheikh Sidiya ak bëgg gim la bëgg. dama bëggoon ñun ñaar nga tànn ci kenn. nga tànn ànd ak man wala nga tànn ànd ak Cheikh Sidiya. ndax kat loolu wolof fi wax ni ñaari kuy mën na bokk. mën na mbalk. waaw li annal kabsayni laa yu sharikaani hawdan waahidan. sëñ ba lay tànn de. waaw kay ni ko ñaari kuy mën na bokk menn mbalk. gis naa cofeel gii nga am ci Cheikh Sidiya Baba gis naa cofeel gii nga am ci man. waaye dama bëggoon nga préféré tànn ma nekk ak man. wala nga tànn Cheikh Sidiya Baba rek. waaye ci sensé kaddu gi mu tontu ci Sëñ Tuubaa sensé dana ko. ixtar naa ko sayxan. tànn na la yow. waaw tànn naa la ngay sama sëriñ yow. ma ko yow dong yaa ma doy sëriñ tànn naa la yow féetewoo la yow ngay sama sëriñ. nga xam loolu Sëñ Tuubaa da ko doon nattu ci bëgg gi mu tolloon. ci Cheikh Sidiya ak bëgg gi ko Cheikh Sidiya bëggoon nga xam ne Cheikh Sidiya fi mu ko gisee ba di ko bëgg gànnaar la ko gisee. gànnaar la ko gisee ak yitteem ja mu gis. ak jom ji mu gis ak tut ni mu doon tut tànk waaye ni mu saware. ci yàlla tabaaraka wa taala. ba ko Sëñ Tuubaa tànnloo dana ko tànn naa la yow rek yaa ma doy tànn naa la. du ma tànn kenn sa kaw yow yaa ma doy yow Sëñ Tuubaa. ndeysaan. waaw nga xam loolu wax Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa nekk faa moom diirum ñeentaan mu sax fa gànnaar. di liggéeyal Sëñ Tuubaa. waaye mboolem liggéey bi mu féetewoo di ko liggéeyal Sëñ Tuubaa. du ca wane ak tayel te du ca wane ak yuqat. nga xam ne diir bi muy liggéey. du ca wane ak tayel te du ca wane ak yuqat. mësta yuqat mësta tayel. diir bi muy nekk ak Sëñ Tuubaa di liggéey yëpp mosu caa wane ak yuqat mosu caa wane tayel. ndeysaan. ba bis. Sëñ Tuubaa yëkkati ak xës da jox ko. waaw ne ko xës dëgg yi mi ngi ni mel ci man. mi ngi mel ne sama përëgum ndeyjoor. waaw laa dagg jox la ko. Cheikh nga xool përëgum ndeyjoor ni mu amee solo ci nit. waaw nga xam ne Sëñ Tuubaa bi mu wax borom Daaru Muuti maam Cerno dana Cerno mooy sama përëgum ndeyjoor. përëgum ndeyjoor. waaw nga xam ne mooy fi sa doole féeti fi sa ndëgër lay féeti. waaw nga xam Sëñ Tuubaa xës dëgg gi mu ko jox dana ko xës dëgg yi de mooy sama përëgum ndeyjoor mel na sama përëgum ndeyjoor laa dagg jox la ko. allahu akbar. foofu la tolloon Sëñ Tuubaa nga xam ne Sëñ Tuubaa bëgg gi mu ko bëggoon. man nga ne Sëñ Tuubaa amul woon sago ci Sëñ Sayid. Sëñ Tuubaa ne ko sama përëgum ndeyjoor laa dagg jox la ko. am na beneen xisa boo fa xewit. xisa boo xam dañuy wax ni Sëñ Tuubaa dañuy wax ne Sëñ Tuubaa daa am kum doon sottaloo ak xasida. kam doon sottaloo xasida waa ja daa jël xasida ga dal dem ak moom. waaw Sëñ Tuubaa da doon sottaloo xasida waa jël xasida ga dem ak moom. léegi bi mu demee Sëñ Tuubaa dal di yebal kenn ci waaw moom mi sax la Sëñ Tuubaa yebal. ne ko demal nga dabali ma dabali ma ka ma joxoon xasida ga. moo ma ko sottal demal nga dabali ma ko andil ma xasida ga. waaye booba li ci gën a kéemtaane mooy. Sëñ Tuubaa sax dana ko bu jéggee géej gi. na nga ko topp ba dab ko andil ma xasida gi waaye nag bi mu génnee Mauritanie ba agsi ci dex gi mooy dexu ñukk gi. dex gi ñu wax ñukk te booy dugg Mauritanie. mais dañoo xam bi mu agsee foofu. gis na ne waa ji jéggi na géej gi. waaw te waxtu mu fa agsi fekk na ñi ko mënoon a orienté ba mu génn jéggi géej gi ñooñu wàcc nañ. xam nga am na ñu liggéey ci géej. waaw ñoo xamante mooy ñi yor xeetu locco yi. waaw locco yi nga xam ne bu bag bi demul. ñoom ñoo lay loolu mooy clandestin. waaw kay sëñ Sayid nag bi mu agsee daa fekk ñooñu wàcc. locco yi wàcc. moom képp mu nekk fa ca Sëñ Tuubaa neen ko mu andil ma ko. waaye ci kéemtaanu Sëñ Tuubaa sëñ Sayid jéggi na géej gi. dem dabi waa ji nangu xës dëgg andi ko Sëñ Tuubaa te mu boom. sëñ Sayid mooy sëñ Ahmadou Dieng. sëñ Ahmadou Dieng laa bëgg a wax. waaw xam nga ñoom ñaar mbir. waaw moom koy moom ma jaaxal moom. sëñ Ahmadou Dieng laay bëgg a wax. waaw dee ma jubanti foofu sëñ Ahmadou Dieng. waaw nga xam ne mu jéggi na géej gi. dabi waaja. nangu xës dëgg andil ko Sëñ Tuubaa te jéggi géej gi am boobam tooyul. déet defal ndànk nag sëñ Modou loolu kéemtaanu Sëñ Tuubaa déet bul sori de maanaam moom daa dox jéggi géej gi wala dafa naaw wala dafa Sëñ Tuubaa rek Sëñ Tuubaa rek. allahu akbar. Sëñ Tuubaa rek. nga xam daal jéggi na géej gi moom te mbubbam tooyut. waaw jéggi na géej gi dem dabi. mu dem dabi waa ji jël la nga xam ne moom la waroon a jël ca moom muy mbind ma. waaw andil ko Sëñ Tuubaa ca yére bii mu sol. dara tooyu ci. ci Sëñ Ahmadu. wallaay Sëñ Tuubaa rek Sëñ Tuubaa rek. moo tax jëfe ndigal am solo. foofu xam nga foofu dalay leer ne kon. ndigal li mu waroon a jëfe ci sëriñ bi. moo ko indil lii nga xam ne moo ko dal. ndax bu fekkoonte ni day sikki sàkka ni bu ñëwee ci géej gi rek du am lu ko jàlle wala du am day am jafe-jafe
su boobaa mën na ko indil jafe-jafe. xam nga waaye xam gi mu xam ni ki ko yónni. ku mu yónni dana la jox jumtukaay yoo mën a defee ndigal li. xam nga ndax mës naa dégg soxna May la xaw ma soxna Moomi. moo am ku mu ko doon wax ni ko Sëñ Tuubaa ku mu jox ndigal. day boole jumtukaay yi nga xam ni moom lay jëf. mooy sottal ndigal la waaw daal di koy boole jox la ko. kon moom day mel ni sëriñ bi daa boole jumtukaay yi war a sottal ndigal la. jox ko doog koo jox ndigal. waaw Sëñ Tuubaa rek nga xam ne jéggi na géej gi. dem ca Sëñ Tuubaa dellu si ci yére bi mu sol ndox dalu ci. xës na gi wër Sëñ Tuubaa jox ne ko mooy sama përgum ne ko mel na ni sama përgum ndeyjoor laa la jox. xës dëgg mi ngi tàmbalee ci ginnaaw bu tërjumaan ji jeexee. bismillahi lasi mashaahu kaana. waaw wa huwa rahimu lasi masala rahmaana. xarajtu min kulli ma hanhu naha abadan. bi tawbatin sansahat shakkan wa hisyaana. loolu neex na de. yaa xam ne xës la goo xamante ni. day wane ni Sëñ Tuubaa dañu ci àdduna. ni Sëñ Tuubaa dawee tafoo ci boromam tabaraka wa taala. nga xam ne boo jàngatee xës dëgg tërjumaan ji ba ni xës dëgg jeexee. dangay gis ni xës dëgg day yàlla diggante Sëñ Tuubaa ak boromam. Sëñ Tuubaa yëkkati xasida gi jox ko sëñ Saye yaa jox ko sëñ Amadou Dieng. ne ko mel na ne sama përgum ndeyjoor. moom laa dagg jox la ko. ni xasida gi mel ne man mi ngi mel ne sama përgum ndeyjoor laa la jox. nga xam ne foofu àggoon na fa ak Sëñ Tuubaa. ci jamono yooyu. Sëñ Tuubaa woo na ko waxtu tisbaar. Sëñ Tuubaa dafa jul tisbaar ba noppi. daal di koy woolu mu ñëw. bi mu dikkee Sëñ Tuubaa ne ko. amarani rabbi an uhallimaka bi anni haramun alayya istihmal rizqika. bi mu dikkee Sëñ Tuubaa dana ko. suñu borom tubaar koo taxalaa digal na ma. waaw nga dégg wax ji Sëñ Tuubaa dana ko yàlla moo ma digal. yàlla waaw moo ma digal ngir moo ma digal wala yàlla moo ma xamal. ni ma araam na ma jëfandikoo saw ñaq yow. moom sëñ Ahmadou Dieng. ak li at yi tuuti nga xam amagul ñaar fukki at. waaw Sëñ Tuubaa ne ko suñu borom tubaar koo taxalaa moo ma xamal ni ma araam na ma jëfandikoo saw ñaq yow. araam na ngay liggéey dama jox. allahu akbar ngir cër bu mu amoon ci yàlla ak fu mu tolloon. Sëñ Tuubaa ne ko sa wërsëg suñu borom tubaar ko taala nee na sa wërsëg araam na ma. suñu borom moomu nag béggale na la nee na. nga xam ne Sëñ Tuubaa du waxee Sëñ Tuubaa ne ko suñu borom nee na. waaw gërëm na la. waay loolu Yonent bi salaam ñëw na fii nee na gërëm na la man Sëñ Tuubaa gërëm naa la. kon la ma la waxoon ñëw na. waaw kay gërëm laa ngoog. Sëñ Tuubaa ne ko yàlla gërëm na la. Yonent bi salaam gërëm na la. nga xam même Sëñ Abdou Diop Diop fii la Sëñ Tuubaa jaar ak moom keroog ba mu koy wax ci Ceyeen Jolof. dana ko suñu borom tubaar ko taala nee na gërëm na la. ndeysaan nga xam ba mu ko jox dana ko lii ak jot dong laa ci am. même dox na diggante Sëñ Tuubaa ak borom Daarul Muuti ñu bari ci mag ñi lii dox na seen diggante ak Sëñ Tuubaa. dëgg la nga xam ne danaa yàlla tabaraka wa taala nee na gërëm na la rasulullahi alayhi salaam ñëw na fi nee na gërëm na la Sëñ Abdou Diop Diop moom Sëñ Tuubaa dana ko yàlla gërëm na la Yonent bi salaam gërëm na la alxuraan ji nga doon liggéey ñëw na fii nee na gërëm na la man Sëñ Tuubaa gërëm naa la nga xool mag ñi liñ doon wut Sëñ Tuubaa lépp weesuwul ñu jot kàddu ngërëmal yàlla radiyallahu anhum waradu anhu saalika liman xasiya rabbahu nga xam ne melooy saxaaba yi amoon nga xam liñ daan taqamte ko di ko bëgg mooy ngërëmal yàlla mag ñi àndoon ak Sëñ Tuubaa nag liñ daan yóotu di ko mébi di ko bëgg mooy ngërëmal Sëñ Tuubaa rek ngërëmal yàlla tabaaraka wa taala keroog la ko jot ci gànnaar xanaa kon da nga naan kon ngërëm li waroon na koo doy sëkk moom kuy wut di wut ba teg sa loxo ci ngërëmal yàlla xanaa Sëñ Seex war ngaa dellu si kër baay defe naa ko de waaye bi ko Sëñ Tuubaa waxee wax ji keroog ca waxtu tisbaar woo sëñ Amadou Dieng ay jooy la mottalee jataay ba keroog keroog dafa wane aw naqar ngir ngërëm li mu jot dara neexu ko ci moom dëgg la xam nga sëñ bi bu fekkee kuy wut ngërëm am ngërëm ndax ngërëm li moom neexu ko li tax ngërëm li neexu ko mooy bi ko Sëñ Tuubaa ne yàlla gërëm na la waaw Yonent bi salaam gërëm na la gërëm na la keroog day wax ne bi Sëñ Tuubaa da ko fa bàyyi dal di fatuwaat ci biir bi Sëñ Tuubaa fatoo ci biir génnat fa mu toogoon fa ko Sëñ Tuubaa doon wax ji fa la ko Sëñ Tuubaa fekkaat bi mu jël si waat tàkkusaan bi Sëñ Tuubaa ñëwaati jàkkaaram ne ko waaw ana lu waral sa jataay bii nga toog fi boobu ba léegi ma yaakaar ne dem nga yow ma ci waaye maa ngi la fekk ngay jooy ana lu waral lii mu daal tooltu Sëñ Tuubaa ni ko bu fekkee de am ngërëmal yàlla ak yonente bi ak seen ngërëm mooy teqale ko gi may teqale ko yow moom bëgguma ngërëmal yàlla bëgguma ngërëmal yéen toog sax bëgguma leen a ngërëm ndax bañ a teqali ko yow naa des dëkk ak yow allahu akbar waaw nga xam ni foofu la jaar ak Sëñ Tuubaa dani àggal sax wax na ko fa kullu naasi yetlu bu saalika fa ma ab kaaka mboolem nit ñi li ñuy sàkku mooy ngërëmal yàlla ak yonente sax ak sama ngërëm léegi ana lu waral jooy yi moo ne ko bu fekkee ngërëmal yàlla mooy damay séparé wu ak yow waaw ngërëmal yonent sax damay séparé wu ak yow sa ngërëm damay séparé wu ak yow dootuma dëkk ak yow dootuma nekk ak yow nee naa ñàkk ngërëm yow yëpp ca des nekk ak yow sëñ bi xoolal tolluwaay boobu
nga xam ne bëgg gi mu bëgg Sëñ Tuubaa moom jaral na ko ay ngërëm ak yooyu yëpp mu bañ ko am waaye ne nekk seen bi rek nga xam bi ko Sëñ Tuubaa waxee lii tisbaar la ko wax tisbaar ba tëkku saan jataay ba ko Sëñ Tuubaa waxoon dafa mel tànk yi daa damm ngir tóori xéewal allahu akbar bi sëñ Amadou Dieng tontoo li Sëñ Tuubaa Sëñ Tuubaa dafa yëmu dal delluwaat ci beneen xayma bi dugg fatuwaat ci xayma bi waaye la Sëñ Tuubaa yi fatu leen doo nga tax Sëñ Tuubaa fatu muy di xalaat jëmm ji sëñ Amadou Dieng Sëñ Tuubaa di xalaat cofeel gii sëñ Amadou Dieng am ak at yu tuuti yi cofeel gi xam nga cofeel gi day yim Sëñ Tuubaa cofeel gu àgg ci nga bañ a am ngërëmal yàlla ak yonent bi sallam ak seeni ngërëm ni mu neexe war diwaanu minallaahi akbaru wallaay saalikum wal fawzul azim léegi nag mu ne ko mën na ma woon gannaaw ngërëm yooyu yëpp ca des ak yow Sëñ Tuubaa nga xam am la doy na ma ngërëm sëkk di la gis doy na ma ngërëm sëkk dëkk ak yow doy na ma ngërëm sëkk ci Sëñ Tuubaa waxuma la ngërëm de waaye jamono ji ñu toll koo àndaloon ba jamono nga bëgg a xaaj sa genn alal jox ko teqale ko ak moom du ko gëmi waxuma la ngërëm wallaay dëgg la léegi Sëñ Tuubaa bi mu fatoo bis ba ca topp ca waxtu woo Sëñ Tuubaa daa bind ab leetar nga xam ne la ko Sëñ Tuubaa jot la woon ci ngërëm ak la ko Sëñ Tuubaa doon wax Sëñ Tuubaa da ko bind ci ab leetar mooy la ko Sëñ Tuubaa gërëmoon maanaam waaw ngërëm li ko Sëñ Tuubaa gërëmoon ak la kàddoo yam ko ca teftaloon Sëñ Tuubaa da ko bind ci ab leetar la Sëñ Tuubaa bind ba mu ko bindee daa woo Sëñ Amadou Dieng mu ñëw waaw mu jox ko leetar bi ne ko dama bëggoon nga dem Sénégal dem ca sa nijaay Sëñ Daam Abdourahmane Lo mu mottalee la sam njàng kon waxi Sëñ Tuubaa da ngay gis ñu kon boobu am njàngum noppeegul ndax boobu day mel ne kon ci njàngum alxuraan lay war a toll Sëñ Tuubaa ne ko mu mottalee la sam njàng dëgg la ca booba jamono bi ko Sëñ Tuubaa gërëm xam nga ñaata at la am maa ngi koy bëgg a xam fukki at ak juróom-ñaar nga xam fukki at ak ñeent la fa ñëwee woon waaw kon ñetti at la fa liggéey waaw fukki at ak juróom-ñaar bi mu ko amee la ko Sëñ Tuubaa jottali ngërëm lii fukki at ak juróom-ñaar am sax ñu ne fukki at ak juróom-ñett am na riwaay yu andi fukki at ak juróom-ñaar am ñu andi fukki at ak juróom-ñaar nga xam ne Sëñ Tuubaa jottali ko ngërëm lii beneen bi it wax ji daa am lu sew lu jàll loo xamante ni bàyyiwoo xel mooy Sëñ Tuubaa nee na ko araam na suñu borom toor ko taal nee na araam na ci man ma lekk sa wër ma jëfandikoo sa wër sa wër waaw waaw ca jamono bi ko Sëñ Tuubaa wax yooyu yëpp amagul 18 ans xam nga yooyu day ay point yu sew yoo xam ne daa mat a jàngat waaw Sëñ Tuubaa ne ko suñu borom toor ko taala nee na ma araam na ci man ma jëfandikoo saw ñaq beneen bi suñu borom moomu moo la bégale nee na gërëm na la yonent bi salaam gërëm na la man Sëñ Tuubaa gërëm naa la yii yëpp bi mu koy laq di ko am amagul 18 ans fukki at ak juróom-ñett boobu ci lay soog a toll waaw léegi nag Sëñ Tuubaa bi mu ko joxee leetar bi waaw ne ko bu àggee nga joxal ma ko ndax leetar bi ko Sëñ Tuubaa jox moom gisagul li Sëñ Tuubaa bind de Sëñ Tuubaa daa bind leetar ba noppi kas ka ko jox ko ne ko dama nga joxal ma ko sa nijaay nga xam ni maanaam waxu ko li ci ne waaw nga xam loolu day mel ni Sëñ Tuubaa daa bëgg mu delluwaat waaw nga xam ndagam wax na ko jotli na ko ngërëm ndax ku ma saa ñëw ba ne ko am nga ngërëm mën na faa bañ a fanaan dëgg la Sëñ Tuubaa ne ko am nga ngërëm sëñ Ahmadou Dieng bëgg gën a toog Sëñ Tuubaa bindu leetar jox ko ne ko bu àggee nga jox ko sa nijaay mu mottale sam jàng boobu fukki at ak juróom-ñett la am ñu ne fukki at ak juróom-ñaar am ñu ne fukki at ak juróom-ñett léegi nag bi ko Sëñ Tuubaa gërëmee nag jox ko leetar boobu bi muy ñibbisi xam nga fu mu nekkoon mi ngi woon gànnaar léegi nag bi muy ñibbisi nag di ñëw ca Sëñ Daam Abdourahmane Lo ci yoon wi bi mu egsee ba tollu dëkk bu ñuy wax lamdu googu bi muy dem gànnaar jaar na fa day wax ne jaar na fa di yalwaan am na kër gum duggoon ñu am na ñu ne ab ceeb lan ko sarax mu dal di xéewlu dal dem léegi nga gis yàlla ni mu yéeme bi mu dëppee ba jaaral lamdu googu kër ga mu jaaroon yalwaan ñu sarax ko ba mu jaaraate ci kër ga waa kër gépp danoo raam wuti ko jébbal ko seen bopp ndeysaan yoon wu njëkk koo dafaa jaar waaw waaye ba muy dëpp ba am ngërëm waaw nga xam ni boo duy nañ ko ba mu fees waaw léegi nag dëkk ba ñoom ñëpp daal di far jébbalu ci moom kër googu mu doon yalwaane waaw kër googu mu duggoon ñu sarax ko loolu waaw am ñu ni cere lan ko sarax am ñu ni ceeb lan ko sarax waaw nga xam nga xool mbirum yàlla ni mu yéemee daa gaaw day ay jàngat yu yéeme mooy bi nga xëyee mooy li Sëñ Bay Jaxate wax kuy rëbb day foñu nit foñ xam nga luy foñ maa ngi koy bëgg a xam foñ mooy wan gannaaw ñëpp waaw kuy rëbb day foñu nit tey nëbb ñëpp bëñam ba jam rabam moo ko saf ñuy soog a seeru bëñam koo xam ne kii jamagul waaw nit ñëpp koy mën a muñ waaw la gën mu muñ képp nit teg bët ci nit di mbañam bu ñëpp ne doomi diw jaag diw fital na bañam nit ñëpp fax jëm ca dootul xam ne doone bañam tey bi muy dem gànnaar bi mu jaaree ci dëkk boobu yalwaan ñu sarax ko bi mu dëppaatee day mel ne bi mu fay jaaree ci waxinu gàtt doonul woon dara waaw bi mu dëppaatee ba Sëñ Tuubaa duy ko ba mu fees ba mu gërëm ko bi mu jaaraatee foofu kër googu ñoom ñëpp danoo raam wuti ko jébbalu ci moom ci yàlla ca booba àggagul fa mu jëm nga xam ne coono la tàmbalee di recevoir ay taalibe bi ci àggagul fa mu jëm
moo lay wan ni defarub sëñ Tuubaa. nga xam nag nii nag ñenn ñi netteel nag ni sëñ Maxtaar Bintu Lo jàngal na ko. waaw day wax na bi mu dellusee ci yoon wii nag ca sëñ Daam Abdourahmane Lo. sëñ Daam da koo booleeg sëñ Maxtaar Bintu Lo mu jàngal ko. waaw bi mu ko jàngalee ba noppi nag la jël doomi mbokkam. jox ko soxna. ngir sëñ gërëm ko ba jël doomi mbokkam jox ko. ngir yéemu gi mu yéemoon ci ay jukkoom ak bëgg gi nga xamante ni sëñ Maxtaar Bintu Lo amoon na ko ci moom sëñ Cheikh. macha allah sëñ Modou wax dëgg yàlla xol yëpp sedd nañ ñoo ngi ñaan yàlla ci mbaaxu sëñ Tuubaa yàlla nañu yàlla defal dégg ak topp waaye sëñ Modou pare guñ ci waxtaan wi waaye ki ngay waxtaane day koo xam ni ku ko waxtaane nga yoonu murit waaye waxtaane nga taarix bu rëy rëy ci yoonu murit muy sëñ Ahmadou Dieye doon koo xam ni bu ñu fekkee am na lu ñuy toppaat ci waxtaan wi mooy fukki at ak ñeent ci jamono jii ku ko am xam nga lu ñu lay wax xale kon boobu jamono joojo maanaam ndaw la ci saayir waaye nag ndaw booba ak ndaw léegi nii bokkul ndax fi ne nii sa doom sax boo ko dugalee école bu amee fukki at ak ñeent daanaka ci ay lii lay nekk maanaam ay primaire kon bu fekkee yàlla dafa dogal moom ci fukki at ak ñeent mu àttana jóg ndakaaru gi maanaam jóge Sénégal gi la bëgg a wax dem fu mel ni gànnaar ci Mauritanie yàlla dogal mu am xelum mën a dem waaye am xelum lépp loo xam ni lu war a ñoŋal yoonam la mu koy def doon koo xam ni it doonte xale la ci saayir waaye nag olof day wax naan mbuusu xaw ma lan buñ def yàpp mag mbuusu ndaw moom sol yàpp mag waaw noonu nga koy mën a jàngee bu dee looy jàngat kon sëñ Ahmadou Dieye doonoon na koo xam ne li muy doon ndaw lu baaxu ko mës a ñor ndax ci askan wu mu génnee moo tax beneen bi ci topp it mooy wax nga ni bi mu fa defee ñetti at ndax ci fukki at ak juróom-ñett la ko sëriñ bi gërëm ñeenti at daa am ñu ni fukki at ak juróom-ñaar am ñu ni fukki at ak juróom-ñett waaw kon bi mu fa defaatee ñeenti at rek masala ñeenti at li sëñ Tuubaa def gànnaar moom la def ak moom waaye xoolal fa mu jaaroon bi muy dem nga xam ni ba mu fay jaar ngir yalwaan luñ ko mën a jox mu barkeeloo ko ngir ab xiif dab ko ba muy dëpp am ngërëm la ñooña gisatuñ ko yalwaan ci woon xam nga lu ñu gisa kii kat garaatu suñu borom a ngi ci moom kii kat liggéeyal na waaju baax ba mu gërëm ko ndax boo xoolee ba muy dem doonul woon borom ngërëm waaye dafa sàkku ji woon ngërëm sàkku ga mu ko sàkku ji woon moom la ko suñu borom dimbalee ba mu demee liggéey na fa lu tax sëñ Tuubaa gërëm ko ndax nag wax naa la sànq ci bi ngay tàmbali bi mu ñëwee sëñ bi def ko ne ndax mbokk ngay dabu si wala da ngaa liggéey si loolu sëñ Saïd la ko waxoon sëñ Saïd waaw waaye moom moo valable ci moom rek ndax moom it sëñ Ahmadou Dieye bi mu ñëwee dabu siwul mbokk moom daa doon koo xam ne daa ñëw soxla si ngërëm bëgg ngërëm di ko sàkku ci sëriñ bi suñu borom dimbali na ko nag ba tarbiya na ni ko murit yi defee sëriñ bi gërëm ko moo waral bi mu dëppee nag fu mu mësoon a jaar ba mu fa jaaree ñooña dañuy wëlbatiku di ko topp kon moo lay wan ni liggéeyal waaju baax rek am solo waaye nag spécial liggéeyal sëñ Tuubaa ndax sëñ Tuubaa mooy koo xam ni li mu def ci nit bañ topp ko bu ko defee ci garab sax nga gis murit yi di ko wër di fa sànni seen addiye yàgg ngaa dem ci barab ñu ne la taatu garab gii fii la sëriñ bi daan toog di bind nangam wala fii la sëñ bi daan toog nga gis murit yi dañ fay ñëw di fa sànni yow addiye ja nga fay sànni sax garab gi du jël addiye te dañ koy wërale dara di ko màggal ku ñëw sànni fa sa addiye te garab gi du jël xaalis waaye la ko sëñ bi laa la tax mu barkeel am déet dëgg la da ngay dégg guy siyaar ku ko mos am sëñ Tuubaa mooy guy gii kat sëñ bi da ci daa toog fii la bindee nangam wala nga gis ñu ne boo demee Maayomba fii la sëñ bi daan toog ci wetu géej gi wala garab gii la daan toog wala nangam ña nga fay dem di ko màggal segam nag toog gam fa toog rek moo indi loolu asama nit ku mu gërëm nag waaw Cheikh Ba mu ne fa ma def ab jullikaay def naa fa loolu ku ko xamoon def ko jataay mu nga noonu sëñ Moussa Ka ko mu nga noonu léegi nag kon loolu dalay wan ni kon sëñ Ahmadou Dieye tarbiyu gu muy tarbiyu ba am ngërëm ndax sëñ Moustapha Dieng day wax ju am solo joo xam ni wax ji nag day nuru lu reetaan lu waaye lu am solo la ndax dafa ne ña gàddaayoon seen ëttu baay gental seen askano xaw ma seen dëkku baay xaw ma noonu la ko waxee
fekke ci sëñ Tuubaa liggéeyal ko ba mu gërëm leen ba ñëwee xajatuñu seen ëtt baay waaye xajatuñu ca pénc ma dañ leen a dogal dëkk ci dëkk ba ca wet ga rek tuddee ko daaru nangam amaana sax santu dëkk ba la ñuy jël toftal ca Tuubaa wala daaru tuddee ko dëkk bañ ko sanjal ma ngoog yooyu yëpp li waral loolu mooy xajatuñ ca dëkk ba nga xam ni moom lañ ca saanoo ndax ba ñuy dem kat ñu bari di nga toon nañ leen de jàppoon ne buñ demee buñ ñëwee dañuy torox waaye bañ demee ba sëriñ bi gërëm leen buñ ñëwee xajatuñ ci seen ëtt yooyu dañoo daal di ñëw sanc dëkk ca wet ga tuddee ko daaru njaay wala daaru nangam bu ko defee seeni taalibe ànd ak ñoom sanc dëkk bi dëkk ba di màgg ba gental far seen dëkk bañ cosaanoo nga xam seen dëkk bañ cosaanoo sax dañuy far mujj dugg ca biir dëkk ba te bu ñi leen doon yàqal ñoo leen di defaral ma nga noonu waaw nga xam beneen Sëñ Tuubaa ñoo la doon yàqal waaw léegi ñoo lay defaral loolay ngërëm na waaw bu ko defee nga àggale li nga xam ni moom ngay àggale insha allah xam nga sëñ bee bindoo noonu waaw sëñ Amadou Dieng bu fekkee ci melow bindam dafa doonoon jëmm ju am taxawaay waaw waaye jëmm ju amee taxawaay jëmm joo xamante ne xeesul ba ni pecc it waaye nag ñuulul ba ni kukk it ndeysaan boo ko xoolee nga jàngat jës bu ni Sëñ Tuubaa doon melal yoon tax sax salaam waaw alayhi salaatu wasalaam nga wëlbatu ko dem ca xës dëng juñ jaaj gis ne Sëñ Tuubaa Sëñ Musaa ko doon melal Sëñ Tuubaa dangay gis ne Sëñ Amadou Dieng noonu la bindoo waaw te xeesul ba ñu peccit waaw ñuul ba ñu foful di aw ñuul yaram waa nga rab tax mel ne jaane ngóolul loolu mën nga ko moomal Sëñ Amadou Dieng waaye danoon jëmm joo xamante ni jëmm ju ragallu la boo ko xoolee rek daanaka da ngay sëgg muy jëmm ju ragallu la ku tëyu ndeysaan waaye doonoon ko wegu doonoon koo xamante ne koo gis dinga ko bëgg Sëñ Tuubaa day def ci yow loo xamante ne ku la gis dalay sopp ku la gis bëgg la dëgg la Cheikh Ibrahima Fall bi ko Sëñ Tuubaa yiwee mu dem Ndar daanaka xaw naa jaxase dëkk ba ngir bu xëyee dañu wax ne ci pomam Ndar bi lay baagante rek nga xamante ne kilifa yeeg ñëpp ñëw di ko seetaan si nga xam ne dañuy wax ne xale yu bari seen liggéey Cheikh Ibrahima Fall yàq na ko ca Ndar ngir bu ñu xëyee dañ koy seetaan si rek mujj ñu dem kalaame ko daana wax ne ah doom du man Sëñ Bamba du man Sëñ Bamba Sëñ Tuubaa li muy def ci sa jëmm amul kenn ku ko mën barke borom Tuubaa Mbàkke li Sëñ Tuubaa def ci sa jëmm amul kenn ku ko mën Sëñ Amadou Dieng nag noonu la bindoo woon waaye meloon ni Sëñ Tuubaa ci bind meloon ni Sëñ Tuubaa ci jikko ka shaykhihi fil xalqi wal xuluqi dafa meloon ni Sëñ Tuubaa ci bind ci bindu Sëñ Tuubaa ni Sëñ Tuubaa bindoo Sëñ Amadou Dieng noonu la bindoon waaye nag ci jikko ji Sëñ Tuubaa amee noonu la Sëñ Amadou Dieng noonu la amee ndeysaan kaana jamilul xalqi wal xulqi hamidul xisaali Sëñ Amadou Dieng doonoon na ku rafet bind waaye doonoon ku rafet jikko ku rafet jikko jamono ji yab baat bi jamono yab na ko waaye rafet jikko waaw defe naa ko de jafe na yombul de waaye doonoon ku tabe ndeysaan ku tabe doonoon ku tedd doonoon ku lëw am xel doonoon ku set doonoon ku ragal yàlla tabaaraka wa taala te yii yëpp bu ca nekk da koy jëflanteeg ay mbokkam di ko jëflanteeg mbokki taalibe yi nga xamante ñoom la bokk noonu ndeysaan nga xamante ni ñu bari ci magi yoon yi ci bindkat yi jël nañ seen xalima bind jëmee ci moom ku mel ne que Cheikh Ibrahima Diop almasar yi waaw bind na jëmee ci moom ku mel ne sëñ Moom Diop Dagana bind na jëmee ci moom ñenn nat ci mag ñi seere ay seere ci moom nga xam ne Sëñ Tuubaa moo jàppoon ci loxoom jàpp ci loxol soxna Ummi Mbàkke moom Sëñ Tuubaa waaw Sëñ Tuubaa ne ko kii mooy sab jigéen waaw wax Sëñ Amadou Dieng ne ko kii mooy sab càmmoñ waaw xamante ne Sëñ Tuubaa moo leen boole woon waaye boole googu leen Sëñ Tuubaa boole woon dafa sàmmoon kóllëre gi sàmm goo xamante ne mujj na njabootu Sëñ Tuubaa gépp dañ ko séddat ab cër ci soxna Ummi Mbàkke ndeysaan nga xam ne Sëñ Mudu Mustafaa doom ji mu tuddee soxna Ummi Mbàkke moom Sëñ Tuubaa waaw keroog bi mu demee ba war a dem kër Sëñ Mudu Mustafaa Sëñ Amadou Dieng la ko bàyyeele nga xam ne Sëñ Fallu jël na doomi Sëñ Amadou Dieng Sëñ Amadou Dieng bi ñuy waxtaan Sëñ Fallu jël na doomam waaye doom ju jigéen jam ca am da koo tuddee soxna Ummi Mbàkke ngir sédd ab cër Sëñ Amadou Dieng dëgg la nga xamante ne ñoom ñi ngi sàmm boole gi leen Sëñ Tuubaa boole woon maanaam soxna Ummi Mbàkke xam nga doomi Sëñ Tuubaa la waaw Sëñ Tuubaa moo jàpp ci loxo Sëñ Amadou Dieng dal leen mbokk la ñoom ñaar boole leen ndeysaan nga xamante ne jabaru Sëñ Tuubaa gépp dañ koo séddoonu cër ci loolu boo gisee mag ñi fi ñu tolloon Sëñ Tuubaa Sëñ Omar Diop Mbàkke Bawol ab taawam waaw mooy soxna Aminatu Diop keroog bi mu koy yóbbu kër da ko may ab taalibeem bu ñuy wax ab taalibeem bu sant Sàmb. Mhm. keroog dañu wax ne sëñ Omar Diop sëñ Tuubaa la ko bàyyele
waaw est-ce que dégg nga wax ji. bu baax nga ne ab taawam. waaw sëñ Omar Diop Mbacke Bawol. waaw mi nga xam ni moo nekk Mbacke Bawol. waaw soxna Aminata Diop mi ab taawam. mi taawam waaw. bi mu ko yóbbu kër. sëñ Tuubaa la ko bàyyile. waaw. nga xool mag ñi sëñ Tuubaa da leen a naw la woon. ci li ñu tudde bàyyi ba ndaw kii laa ko bàyyile. waaw sëñ Tuubaa. boobu moom la ko bàyyile. ay léegi li ñu tuddee. loolu kon da ngay xam ne kon sëñ Tuubaa maanaam jël foofu ji ko yonent bi. sallallahu alayhi wa sallam. ndax yonent bi dafa nawloo woon saxaaba yi. daana jël ci seen njaboot di leen jox njabootam. waaw léegi nag loolu moo dox ci diggante sëñ Tuubaa ak mag ñi. waaye ka ko sëñ Tuubaa bi mu ko bàyyi la sëñ Tuubaa. ba war koo maye kooku bi mu ñëwee. waaw sëñ Tuubaa war koo maye. sëñ Tuubaa dana ko bëyu baay bi dama koy laaj dama jox bëyu baay. sëñ bee ko laaj. waaw sëñ Tuubaa moo ko laaj bëyu baay ne ko bëyu baay bi nag mooy gis boobu moo xeeb moo xaddimaat. ay boobu bëy. te ne gis boobu moo xeeb moo xaddimaat moom la jàng mu doon bëyu baay nga xam ñoom dana naw la woon sëñ Tuubaa da leen naw la woon. boobu bëy neex na de. léegi boo demee ci mbindu Cheikh Ibrahima Diol Massar di nga fekk mu bind ci moom lu bare bari. bi sayxi Ahmadou Dieng. lu siya aqal himami tafas bi ma chi tamit yób neen wamin naxami laa xëy xës ko gudd la. léegi beneen bi it moom da nga gis xalaaq bi mu amoon. ak magi murid yi. waaw nga xam yemul sax ci magi murid dong. waaye sëriñ si ñu bokkal réew mi. waaw même sëriñ sa mu fekke woon ca gànnaar sax. daa am ak ñoom xalaaq daa am ak ñoom këllër gu yaatu. ndeysaan. ngir yitteem ju rafet rek. waaw. ak meloom bu baax wi ko sunu borom tawar koo taxal ak jagleel. moo taxoon ñëpp dox wuti ko waaye ñëpp am ci moomu bëgg. ndeysaan. xamante ne ñëpp la amaloon kóllëre. ku mel ne Cheikh Sidiya Baba mii mu tudd léegi. waaw. boo njëkkee lim sëñ Tuubaa mi nga xamante ni mooy woy juróom ci daret di woy juróom ci roo. sëñ Tuubaa mi nga xamante mooy sëriñam. kaana waalidahu dam man waru xan mooy woy juróom ci daret. woy juróom ci daret. mooy bàyyi yi ñu xam woy juróom ci roo. ñaar yooyu yëpp sëñ Tuubaa doon ko ci moom. ba léegi nga xool Cheikh Sidiya Baba mi nga xam ne da koo bëggoon bëgg goo xamante ni aw làmmeen lottu na. ci tudd mbëggeel googu. ndeysaan. nga xam mbëggeel googu Cheikh Sidiya Baba bëggoon. dem na ba am lu mu jur diggante sëñ Tuubaa ak Cheikh Sidiya Baba ak moom muy lii ma la nettali léegi. waaw. ndax xam nga nee naa la. sëñ Tuubaa nee na ko nga xool ba xam da ngay tànn ànd ak man wala ngay ànd ak Cheikh Sidiya waaw. ngir mbëggeel gu yaatoon. ndeysaan. ba léegi boo xoolee nijaayam sëñ Daam Abdourahmane Lo. noonu la meloon ci moom. sëñ Daam Abdourahmane Lo nijaayam la. bëgg ku mbëggeel goo xamante ni yemalewu ko fenn. ndax moo ko jàngal alxuraan. ginnaaw bi mu ñëwee gànnaar bay ñibbi leetar ba ko sëñ Tuubaa jox ci sëñ Daam la ko yebaloon. bi sëñ Tuubaa demee gànnaar sëñ Daam la waxoon ngir mu orienté ko andil ko gànnaar. ba léegi Cheikh Modou Moustapha wax naa la it Cheikh Mouhamadou Moustapha digganteem ak moom. waaw nga xamante ne jël na doomu ju jigéen soxna Oumy Mbacké bàyyi la ko bi muy dem kër. mook Cheikh Mouhamadou Fadal moom sëñ Fallu daawul toog yenn jamono ci ñëwu fa. nga xam ne sëñ Fallu da daan diisoo ak moom di waxtaan ak moom di diisoo ak moom ci lu bari. sëñ Fallu jël na doomi sëñ Amadou Dieng. moom sëñ Fallu waaw sëñ Fallu dëkkoon na doomam. ndeysaan. wala Cheikh Ibrahima Diop Almasari yi mën a tuddal léegi it wala Cheikh Mamadou Lamine Gueye Firdawsi. wala Cheikh Mamadou Gueye Jamoy. Cheikh Mamadou Gueye Jamoy. moom jël na doomam ju jigéen may ko Cheikh Amadou Dieng mu dëkkoo ko. ndeysaan. nga xool yi yëpp ay dox la yoo xamante dafa doxoon ci digganteem. ak mag ñi nga xamante ne ñoo seqoon sëñ Tuubaa. ak nawlante gu amoon seen diggante yi. loolu moo dox ci seen diggante. nga xool boo delloo ci xës dëkk Cheikh Ibrahima Diop Almasari yi gii. mi ngi naa la ba Cheikh Ahmadou Dieng. lu si yaa aqal himami. tafas bi ma seeta min yum ne wa min neexami. nee na yow mi bëgg yi muy barke ak xéewal. Cheikh Ibrahima Diop Almasari nee na ku ko bëgg nee na ba yow nga daw yuru ci Sëñ Amadou Dieng de. boo ko defee am ko de. nee na boo ko defee. li nga ca bëgg ci barke. li nga bëgg ci xéewal di nga ko am. ndeysaan. nee na kooku nag mooy sang ba. mooy tam su baax sax mooy sang ba mooy ku kawe dara jëkk. dëgg la. mooy ki nga xamante ne day fuur ngiru tab. mooy koo xamante ni. ak tabam day feeñ. day fuur day mel luy fuur di feeñ. jamono ku nekk waaw moom ak tabam day wax ne ku tabee la woon dawul denc dara. ndeysaan. mooy koo xamante ni moo kawee ak maasam. ci bind bu rafet moo kawee ak maasam ci jukko. moo leen kawee ci ay daraja ki ngëneel. waaye laq na ci daraja ki ngëneel yoo xamante ne aw lamiñ mënu ko tudd. alfaayixul jiili. fii xalqin wa fii xuluqin wa fii manaaqiba lam tudrik bi nutqi fami. nga xamante ne ku kawe woon daraja la. lim am ci daraja ki maqaama aw lamiñ mënu ko tudd. moom ca yii ñu nettali yëpp day gis ni ab liggéey la boo xamante ni. lii ñu nettali lépp ab coono la boo xamante ni moom da ko liggéey.
ndeysaan mooy ku ragal yàlla ak mooy sang ba nga xamante ne ay jikkoom dafa mat jikkoom yi mat tax na mu siiw ci arab yi siiw ci xaajam yi maanaam siiw na ci ñi lakk arab siiw na ci ñi lakk weneen lakk wudul arab ndax ku ko gis assa lu mu gàtt boo ko gisee di nga ko sopp ca di nga ko bëgg ndeysaan loolu moom la ko suñu borom tabaaraka wa taala defaloon loolu nag moo waroon nag kóllëre gi doxoon digganteem ak mag ñi ñuy bind jëmee ci moom di seere ay kàddu jëmee ci moom waaye doonoon ko xam adduna ba ñëpp xam ne adduna mu dëddu ko wan ko gannaaw nga xam dafa xam adduna ba ñëpp xam ne adduna ndax ak yewam àgg na ci boo jaxasoo ak njabootam rek xam ne ñu yewu lañu ku jaxasoo ak Sëñ Tuubaa seen saa da nga yewu ci adduna yewu ci mbiri adduna moom mii ne dafa yewu ci adduna xam adduna loolu waaye wan ko gannaaw nga xam ne sëñ Mourou Moustapha ci 1932 waaw jàpp 33 bi mu yeesala bi muy continuer liggéey jumaay ji bi mu wootewaat liggéey jumaay Tuubaa ji ginnaaw bi Sëñ Tuubaa bàyyi ko keroog bi magi taalibe bi yëpp ak yoon yëpp dajee ba mbooloo mi yëpp teew keroog sëñ Mourou Moustapha moom mii la wax mu def discours ci kanam mbooloo mi moom sëñ Amadou waaw nga xam ne discours ba mu doon def keroog day wax ñenn ci mag ñi daanu jël ku nekk wut foo tay sa bopp ngir discours bu doy waar ak dëgg moom dawu ci maslaa ci dara ak dëgg wala yaxaafuuna lawmata laa'im dawul ragal mukk koo yeddi ci dëgg ndeysaan nga xamante ni discours bu keroog moom moo def discours ba waaw mbooloo mi ku nekk wut foo tay sa bopp rek ngir discours bu àgg ca dayo ba ci géemi waaw ci dëgg waaw kay sëñ Mourou Moustapha nag yooyu yëpp la koo xamante moom waaye doonoon ab suufi yu doonoon ku jeex takk ci bëgg Sëñ Tuubaa xam nga loolu li koy mandargaal yow ngay wut ngërëm ñun la yàlla gërëm na la yonent bi sallallahu alayhi wasallam gërëm na la Sëñ Tuubaa gërëm na la nga ni ko bu fekkee séparé wu ak yow moo tax ma jot ngërëm yooyu kon ngërëm yooyu naa denc man ngir ma bañ a séparé wu ak yow ak bëgg Sëñ Tuubaa loolu mënu ko weesu doonoon ku ragal yàlla nag doonoon ku bari diine dawu ci maslaa ndax bu yi sax dangay dégg kuy wax Sëñ Tuubaa wala muy wax ci yoon wi mel na danoo sàggane woon diine waaw Sëñ Tuubaa ak ñi mu jaboot amul ku leen gën a sàmmoon teg diine dëgg la sëñ Omar Diop mii day wax ne waxtu julli bu ma saa jot waaw lu waaye jàpp ci kër gi di nga ko bàyyi dem julli ci ndeysaan am na ci boo xamante ne waxtu julli daa jot mu soññee julli romb jigéen ji ci waañu muy toggub añ wala muy togg rek waaw sëñ Omar Diop romb fa soññ ko ne ko demal nga julli ji sëñ Omar bi mu demee ci jàkk ji julli ji ba dëpp daa ñëwaat fekkaat soxna sa ci cilla ak ca waaño keroog daa wax jigéen ni ko tuur ko mu ne ko demal nga julli ji la ilaha illallah mu tuur ko dem julli ji ñëwaat soogaat waaye léegi nga xam ne waxtu wa jeexagul est-ce que mënu woon a àggale li mu def ba noppi dem julli ji moo tax ñoom mosu ñoo fowee sarexa dëgg la waaw sarexa mu mosu waxuma la julli ci déroori waaye julli ci digg muxtaar mi donc mosuñu koo ñeme ñii la Sëñ Tuubaa yilif ñii la Sëñ Tuubaa yar ñii la Sëñ Tuubaa defar ci Sëñ Tuubaa nga xool ku bari woon ay wér la it daan taxoo jàng alxuraan doonoon ku sàmm koo xamante ni dawul dellu gannaaw mukk ci dindi lu mu war a dindi maanaam tere lu mu war a tere dawu ci masla mukk wala digle lu mu war a digle dawu ci xaar kere dawu ci masla mukk doon ku bëgg xam-xam bëgg borom xam-xam yi doonoon ku rëy yitte soobu ci yoonu Seexul Xadim nga xam ni discours bu mu daan def lu mu gàtt dana soññ ay taalibe bi ak njabootam ci ñu jël seen bopp nargal ko Sëñ Tuubaa daana wax ni jamono mën naa ñëw teqale samay doom teqale ko waaye du liggéeyam day moo leen di teqale dëgg la samay doom nee na aw askan waaw liggéeyam day moo leen teqale waaye du askan waaw nee na samay doom bu ñu teqale ko liggéeyam day moo leen di teqale waaye doo askan wax na dëgg de dal di ni ndax képp ku may dëkkoo dama koy càmbar ba xam ne kii suñu borom tabaaraka wa taala dana ma ca xéwale njaboot yu kenn mënta sikk ma soog ko dëkkoo soxna yim dëkkoo yëpp nii la ñuy dëkkoo buñ ci àgg yaakaar na dana leer incha allah léegi doonoon jàmbar ju wét ci liggéey waaw daan nga xam ne Sëñ Tuubaa moo ko digaloon dundub Sëñ Daam Abdourahmane Lo ak waa daara yi Sëñ Daam moom moo yenoon dund bi Sëñ Tuubaa moom la ko yenoon muy dundal Sëñ Daam ba ni fi bàyyi ko ndeysaan xam nga bu lay nettalee daara Sëñ Daam Abdourahmane Lo xam nga bu ñuy waxtaan jaar Sëñ Mandumbe Xabbaan day Sëñ Mandumbe lu mu bay da koy indi lu mu bay da koy indil Sëñ Tuubaa waaw da koy indi jox borom Daaru Muti Maam Cerno waaw ngir mu jox ko njaboot Sëñ Tuubaa ak yóbbu ca daara Sëñ Daam Abdourahmane Lo waaw léegi Sëñ Amadou Jéem yi Sëñ Tuubaa da koo féetale woon dunduk daara Sëñ Daam Abdourahmane Lo nga xam ne dunduk daara ji moo ko féete woon xam nga dunduk daara ji rawat nag daara joo xamante ni waaw doomi Sëñ Tuubaa yi fa la ñu jàngi ndeysaan taalibe yi Sëñ Tuubaa yi fa la ñu jàngi magi taalibe yeeg njabootu taalibe yëpp fa la ñu jàngi daara jooju xam nga sëñ bi même booy jël exemple ci daara yi kooke sax da nga xam ne ñoom ñaar naw la wun walaay barke Sëñ Tuubaa waaw xoolal daara ji jamono jooju nga xamante ne daara ji fees tell Sëñ Daam Abdourahmane ndax doy na sëkk nga xam ne daara ja mënoo koo takk ci lim mbooloo mu bari ku judd ci Mbàkke mooy tasàkk ku mel Cheikh Abdourahmane ku judd ci Mbàkke waaw moo la xamal borom Sëñ Amadou Jéem yi nag Sëñ Tuubaa doo ko féetaloon dunduk daara ji
moo féetewoo dundug daara ji waaye gën jaara fi tax ba ko Sëñ Tuubaa féetalee dundug ba ne Sëñ Daam Abdourahmane Lo dellu suñu borom tabaaraka wa taala nga xam ne ñoom ñaar ñoo bokk at mun bàyyi koo fii dellu suñu borom ak borom ak borom Daaru Muuti Maam Cerno nga xamante ni ñoom ñoo bokk mennum at mun fi bàyyi ko dellu suñu borom tabaaraka wa taala moo féetewoo dundug daara ji waaye nag mu daal di sanc ay dëkk waaw am na dëkk bu mu sanc bu tudd Malika waaw am nañu waa Malika am nañu waa Malika ca Siin Saalum mi ngi ko sant ci atum 1927 waaw ba léegi li ma ciy gën a ñor di ma ci gën a yitteel mooy del jàngat at yi rek ndax 1927 waaw boo xoolee kon bi mu ko sant tout tànk la ndax 88 la feeñ jamono 1888 waaw 1927 la sanc dëkk bi mooy at mi Sëñ Tuubaa bàyyi ko ndeysaan ginnaaw bi mu daal sanc beneen dëkk boo xamante ni mi ngi ko tuddee Daaru Nahim mooy sorul fii ci wetu Touba. waaw dëkk boobu nag fa la sax li des ci dundam fa la ko sax moom di tërbiyee taalibe yi di leen taraxee ba mbooloo mu bari ñoo xamante ne def na ci ñoom yàlla ak bëgg Yonent bi sallam ak di ko wéetal ci dëkk boobu la leen tërbiyee nga xamante ne defar na aw nit loolu jeex mu sos ay dëkk yu bari ngir tërbiyee ak jàng ak liggéey bokk na ci Daaru Salaam Ndogal ak yeneen dëkk yoo xamante ni ba léegi njaboot gaa nga fa nga xam ni caatum 1943 ci la dellu suñu borom tabaaraka wa taala 43 waaw 1943 jamono jooju suñu Modou Moustapha fi ne defe naa waaw ndax dañuy wax sax ne at moomu ci at moomu it ci 1943 googu ci dëkkam bii mu mujjee tudd muy Daaru Nahim nga xamante ne soriwul Tuubaa lool dañuy wax daa nekk ci ay jaamu yàllam nekk ci ay xalwaam di wéetal yàlla tabaaraka wa taala ci ay jaamu yàllam dal di nestuut Sëñ Tuubaa dat koy feeñu Sëñ Tuubaa dikkal ko léegi bi ko Sëñ Tuubaa feeñoo nee na daa ànd ak Sëñ Tuubaa ànd ak moom ba ci barab seq ak moom ay kàddu waxam ay kàddu waaye bi Sëñ Tuubaa ne wër wañ ko gannaaw dem moom daa jégu ay jégu bëgg topp Sëñ Tuubaa waaye moom nee na bi moom moo ko nettali kenn ko nett nee na bi mu jégoo ay jégu bëgg a topp Sëñ Tuubaa moom mënta dem mi ngi jégooy dem waaye mënta dem Sëñ Tuubaa dox tuut dal dina wëriñ dal di jàkkaarloo moom dal dina ko Ahmadu mënu ko Mbàkke ne Sëñ Tuubaa wax ak moom ne ko oquxut fa innaka max doomun xunaa maanaam toogal foofu ndax daa am loolu la fay liggéeylu waaw nga xamante ne moom ci biir gént gi xam boobu Sëñ Tuubaa dellu na ci suñu borom waaw boo xoolee ci biir gént gi mi ngi bëgg dox ay jéegu ngir bëgg koo fekki Sëñ Tuubaa Sëñ Tuubaa dana ko oquxut fa innaka max doomun xunaa ne ko jekkal foofu daa am loolu la fay liggéeylu waaye nag lii bi ko Sëñ Tuubaa feeñoo ci yoon wii nii ndir su got la ca teg feebar dikkal ko feebar boobu nag moo ko faat yóbbu ko seen borom tabaaraka wa taala nga xam ne kon gis googu mu gisoon Sëñ Tuubaa mbir la waaw mbir la waaw mbir la nga xam bi mu gisee Sëñ Tuubaa bi Sëñ Tuubaa waxante ay kàddu ba noppi bi Sëñ Tuubaa yi dem daa dox topp ci gannaaw bëgg a dox waaye nee na mënumaa dox maa ngi dox waaye bu ma doxee du ma mën a déplacé wu Sëñ Tuubaa gëstu ko ne ko Ahmadou Dieye toogal foofu saxal foofu daa am loolu la fii liggéeyloo nga xamante ne bi Sëñ Tuubaa ne waruñ dem ay fan lañ ko teg feebar dikkal ko dana ci ñëw leen waaye doonoon hakim maanaam koo xamante ne baat bu mu wax njariñ la waaw moom baat bu mu wax ñu mën koo saraa ci ay téere doonoon ko amuk fasaa doonoon koo xamante ne saa bu àddoo ci mbooloo mi lu waaye bari bari wax ñëpp naan tekk di ko déglu loolu suñu borom tabaaraka wa taala defal noonu na ko ak dëgg nu mu dëggoo dana ko waxee noonu nga xam ne bokkoon na ci ay waxam daal wax ne du ma nangu mukk ànd ko sëriñ muy jaamu yàlla may mooy yàlla muy fanaane julli may nelaw nee na du ma ko nangu mukk ab sëriñ saa boo ànd ak moom la mu nekk na fexe ba nekkal la ci waaw moom nee na ab sëriñ noonu la wax na dëgg nag ndax kat isul murad bii laa yuridu fil murid illal wusula naajeen minal marid loolu la Sëñ Tuubaa wax ab sëriñ du bëgg ci tali bi lu dul ngërëmal yàlla tabaaraka wa taala te nag am na ci yoon boo xamante ne boo ca jaaree njorte da nga am ngërëmal yàlla sëñ bi loolu xam nga mënta nekk léegi nag ginnaaw xew-xew bi muy gise gi mu gise woon ak Sëñ Tuubaa nii nga xam ne bëgg a dox topp ko ginnaaw bi xew-xew boobu weesoo feebar da ko dikkal ndeysaan feebar boobu nag bi mu ko dikkalee mooy ñu wax ne feebar tàggoo rek waaw ñu jële ko ci dëkk boobu Daaru Nahim ci ndigal Cheikh Mamadou Moustapha andi ko ci dëkk bii di Dakar gii waaw Dakar gii la wàcceb liggéey Bambey la mi baraba mi ngi ci Dakar gii lañ ko denc léegi bi nga xam ne waaj na ngir ñëw Dakar faju si boobu nag daa dajale taalibe yi mboolem taalibe yi ak njaboot yëpp di leen dajale keroog dañuy wax daa yendoo def ay bernde ci feebar wala nag waa daa yendoo def ay bernde di leen berndeel bi mu demee ba war a dem nag ne leen bernde yooyu nag ni ngi ne tey laa koy mujjee def sama diggante ak yéen ba léegi mi ngi leen di tàggul boo xamante ni ñu ci bari sax xamuñu fu wax ci jëm waaw xamuñu ko waaw léegi nag bi ñu ko indee Dakar nga xam ne Dakar gi saxu fi ab semaine
daal di wàcc liggéey bi ñu ko indi Dakar gii. defe naa bétuwaar gi lañ ko denc. waaw amu fi ab semaine saxu fi ndir su gàtt daa si Dakar ndir su gàtt rek. daal di wàcc liggéey dellu suñu borom ci 1943. nga xam ne boo gisee ak ay atam li mu dund lépp. 57 ans la dund. juróom fukki at ak juróom-ñaar waaw moom la dund. waaye day li mu réalisé ci dundam. réalisé noo xam ne def na fi téeméer at defe ko de. ca aju néew yi. waaw ci la ko liggéey ci la ko dund. allahu akbar. 1943 la wàccub liggéey. 1943 googu. ci la nijaayam suñu dem Abdourahmane la wàccub liggéey. ci la borom Daaru Muuti maam Cerno wàccub liggéey. ci la sëñ kee wàccub liggéey. maam Cerno dem na far yóbbu Serigne Daam Serigne Maxtaar Binta. Serigne Maxtaar Binta Lo. waaw Serigne Mamar Absalo. Serigne Mamar Absalo loolu Serigne Moussa Kana maam Cerno dem na far yóbbu Serigne Daam Serigne Mamar Absalo ña ngay nuyoog Daam. ndeysaan. ante ñoom ñëpp ñoo bokk. nga xam ne ñoom ci benn at mi ñoom ñëpp ci lañ wàcc. 1943 gi. xam nga bu fekkee maam Cerno. waaw sëñ Daam Serigne Mamar Absalo dañuy wax ne Serigne Touba daa bind baatub jamaha. waaw. waaw moom la Serigne Touba bind. daal di wax ne yéen ñett ni ngeen toftaloo. jamaha jim gi mooy Cerno. Cerno yaay njëkk a dem. miim gi mooy Moro Absalo yaa cay topp. waaw xëy mooy Ndam Abdourahmane sëñ Ndam Abdourahmane moo cay topp. waaw dañuy wax ne sëñ Moro Absalo. nga xam ne am na sëtam bu ma invité mu di ko waxtaane day wax ni. bi mu delloo ci suñu borom tabaaraka wa taala nee na faatu naa dellu ci suñu borom. dem ci pays yàlla yëpp xool gisuma maam Cerno maa xam ne sama datu faatu jotagul ma dellu si waat. ndax sëñ Tuubaa daa waxoon ne Cerno moo may jiitu mooy baatu jamaa ko. nee na bi mu wàcc liggéey sëñ Cheikh Awa Balla moom maam Cerno moo ko jullee. ndeysaan sëñ Cheikh Awa Balla moom maam Cerno moo ñëw taxawoo ko jullee ko. ndeysaan nga xamante ne ci mujjug wax ja mujjug discours bi mu def. nga xamante ne bi feebar bi taree ban jële ko Daaru Nahim googu ca Touba andi ko fii. andi ko Dakar waaw. nga xamante ne discours bi mu mujjee def ak ñoom. njëkk muy ñëw Dakar. daa wax ni maa ngi leen di dénk. di dénk sama bopp. waaw jaamu yàlla ak sax ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak sax ci ndigal sëñ Touba yi. ndeysaan nga xam ne discours am lu mu gàtt ñett yi dana ci dugg. waaw jaamu yàlla. waaw sax ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak waggar lii fi sëñ Touba yeesal lii fi sëñ Touba bàyyi. ci Allah wante discours am bépp génn lool. léegi nag ni leen. ba suñu borom tabaaraka wa taala dogalee. sama feebar bi saafara ba ma dellu si. bu ma dékkee lii ma leen digal muy jaamu yàlla. ak sax ci solution ak sax ci yoonu Sëñ Tuubaa yi. nii ma leen ko digalee ñu ànd sax nekkaat ci. waaye bu yàlla dogalee dellu si waatuma it. na ngeen ci sax nii ma leen ko digalee ca dem sama borom tabaaraka wa taala dem dëkkaale jeg yàlla. nga xamante ne même ca feebar bi discours bi. la fi bàyyil ak njabootam soo ko dem. moo tax day mel ni discours bi daa des ci ak njabootam des goo xamante ne. njaboot gi kenn du ca farappi. waaw defe naa ko de. xam nga bruit yi ngay dégg. doo ci dégg njabootam doo ci dégg ak njabootam. déedéet waaw doo ci dégg njabootam da nga gis ñi naan ay yëngal maan ak ay dóor maan ak ay fëgg maan ak ay daw maan ak tëgg maan waaye moom ak njabootam doon ci dégg. moom njabootam ñëpp tekk man la. nga xamante ne da daan def ay discours jëmee ci ñoom. te xam nga lu ma neex ci njabootam. te li may wax nii ci rajo laa koy waxee. sëñ Maxtaar waroon na fee toog sax. njabootam liggéey dalee na ñor lool. boo seetloo. waaw. dañoo gëm liggéey. xam nga xam ne bokk na ci lim leen bàyyee. te loolu. bokk na it ci xam sa bopp. ñi ci ëpp. ñenn ñi ngi ci àll bi ci tool yi liggéey. waaw ñenn ñi ngi ci daara yi. ñenn ñi sax ay ñi ngi ci barab yi nga xamante ni. waaw da ngay njort ni sëñ bi ay borom diplôme dong ñoo fa toog ca ñoom sax ay diplôme moo leen tax a toog ca barab dëgg la sëñ Fallou Mbacke transitaire mii rek. kay sëtam la ab sëtam la. te fi ne mii moom. day wax ni man du ma war a di laaj kenn addiya. nee naa la maanaam moom sax mooy far defal ay taalibe. waaw mooy defal ay sëñ Maxtaar mi moo ko yóbbu Màkka. moo ko yóbbu Màkka te surtout suñu Ahmadou Dieng moo ko yóbbu moom pour wan na ni la kon ñoom njabootam. dañoo fonk liggéey. bari na ci trop. waaw da ci am solo lool sax lool nag. sëñ Modou mu mel ni waxtu wi ñuy ubbi ligne bi sax jot na. te wax dëgg yàlla. bëgg naa nga daaneel balaa booba. waaye sëñ Ahmadou Dieng mii nga indi tey. doon na lu sedd xol loo xam ne murid yi bëgg nañ ci lool. bu ko defee wax nga nu nga ne jamonoom. wax nu ba mu ànd ak sëriñ bi. wax nu lenn ci dundam. ba wax nu ndeysaan tawat ji ko mujj daaneel. ba mu mujj làqu. ak fii ñu ko denc. kon luy tënkee kàddu yi rek incha allah. waaw nga xam ne discours yooyu. moom la daan sëq ak njabootam. waaw moom mi ngi wàccub liggéey bisub ajjuma. bisub ajjuma. ñaar fukki fan ak juróom-ñett ci weeru diggu tabaski. ci weeru digg. diggu tabaski waaw. waaw daa mel ni kon soriwut weer yi rek. waaw ci weeru digg. waaw ci la wàccub liggéey. ci 1362. ci atum gàddaay gi. tombeeg 1943. ndeysaan.
muy ci weeru décembre 26 décembre 1943 ci Dakar gi ndeysaan sëñ Cheikh Awa Balla moom maam Thierno moo ko taxaw waaye nag bàyyi fi njàqare ci yoon wi ndax ak wàccub liggéey dellu suñu borom tabaaraka wa taala day mel ni du lu dal ci kaw l'islam jëpp ànd genn kàddu ñëpp yëgandoo ni sëñ Amadou Dia dellu na ci suñu borom tabaaraka wa taala ndax mbaax gu mu baaxoon waaw kay ak njariñ li mu amoon waaw kilifa day am njariñ nit boo ko yilifee ca amuloo ko njariñ dalay bañ dëgg la moom nag daa amaloon njariñ ñaa xamante ne danañ yëlifoon waaye ñu ëpp ci yoon wi defal ko ay marché ku mel ne Cheikh Mamadou Lim Diop Dagana mais nga xamante waxtaanee nañ ko fi nga marché bi mu ko def da ko booleeg nijaayam suñu daam Ibrahima nee naa la ñoo bokk mennum at mu bàyyi ko dellu suñu borom toogal nga marché bi mu ko doon defal da koo booleeg suñu daam nga xamante ñoom ñaar la defal na benn marché bi day gudd moo tax duñu ci mën a li beneen bi ku ñu wax sëñ Fallou Mbacke Landang doomam la moom it defal na ko marché bu doy waar boo xamante ni boo jàngatee marché bi waxtaan wépp doy na sëkk ñu andi marché bi waaw xamante ne boo jàngatee marché bi rek da nga xam ni kii fii la féetoon borom tabaraka wa taala nga xam ne sëñ Dame Mbacke moo ko wutu ci 1943 waaw ba 1992 sëñ Ousmane Mbacke topp ci Cheikh Sidiel Mokhtar doomam la sëñ Bousso bi Mbacke nga xamante ne moom daa njaboot ci ña ëpp ci yoon di leen tudde ay njaboot kon bu ko defee fii leen koy gàttale ñu ubbi léegi bi li ci des ñu ànd ko auditeurs yi nga xamante ne ñooñu baaxoo tubaarkalla wax dëgg yàlla xol yëpp sedd nañ ndax kii ñu nga indil muy koo xam ni wax dëgg yàlla xam dara ci moom rek lu yàlla la ngir ñii dañuy yokk pas-pasu murit dañuy doon ñoo xam ni buñ la waxee seen taarix ak seen jaar-jaar dina tax yow mi nga xam ne am murit nga te am yéene ci liggéeyal sëñ Tuubaa di nga xam ne liggéeyal sëñ Tuubaa day ñii mat nañu cee roy ndax dañuy mag ñoo xam ni ku leen roy rek sunu borom mën na laa dimbali bu baax a baax ba nga am ngërëm te am murit moom ngërëm rek lay sàkku fi ne si Ahmadou Dia lépp li mu jëfoon ak li mu dajaw nag yëpp lenn dong la ci sàkku woon muy ngërëm bi ko sunu borom defalee gis nga ni ko sunu borom barkeel ak njabootam moo tax ngërëm moom mooy lépp ngërëm nag li koy maye mooy fexe ba sonnal waaju baax ni ma la ko waxee sànq te moom li mu daj ci liggéeyal sëriñ bi xoolal sëñ bi ku dox fii ba gànnaar loolu rek buñ la ko waxoon mag ñi dañ daan jóge fii di dox ba mag te lu baax dong lañ fa daan sàkku waaw boole ko at yu tuuti ma nga doon jëlal kooku fukki at ak ñeent jëlal kii bisimilah salaamaaleykum waaleykum salaam wa rahmatulah sëñ Modou Gueye Mouli Mbakke Ball maa ngi siyaar sëñ Fall Baye Fall jong si Kamba wala re Baye Cheikh Ndaw maa ngi siyaar baax alhamdulilah wala re waaw Cheikh waaw wala re waaw Cheikh FM waaw ndeysaan sëñ ñàkk si Mbakke tey wax sa xarit waxtaanal la nag waaw tey moom waxtaanal na ma macha allah yal na yàlla defal jégg ak topp amiin barke sëñ Tuubaa waxtaane mag ñu baax ñi xam nga lu muy jëriñam ñoo ngi koy bëgg a xam ku ko dégg roy ko jëriñ rek ndeysaan loolu dong lay jëriñ amul leneen wallaay loolu dong ngay jëriñ la ñoom nag seen ngor amoon nañu ngor amoon nañu jom amoon nañu lislaam te sàmmoon nañ ko yàlla waxtaani loolu rek laa ci dégg mitti daal taxu loolu ñoom ñu arrière du mitti ban taw déedéet la sëñ Musaa Ka doon wax sëñ Tuubaa ko du rek du jaaxle du fàttee nañ te du tawat ci kudul borom loolu laa gis ci sëñ bii ngeen di waxtaan kon sëñ Tuubaa la newoon ci jëmmam ji coppati na ca nampal ca ñam nekkaloon maa la ko wax de wallaay dëgg kon ñun ñii nga xam ne nag fekkul seen i jamono ñu di nit ñi seen taarix nañ fexe jël bëgg leen ci suñu xol fas yéene na def ay idole waaw di leen roy guddi di leen roy bëccëg barke sëñ Tuubaa bu nu ko defee de yàlla xam na ni dinañ jëriñ waaw li ñu bëgg yëpp danañ ko am de buñ bëgg yëpp danañ ko am ndax ñoom dañoo bëggoon Sëriñ Tuubaa bëggoon yàlla seen borom bëggoon Muhammadu Rasulullah sallallahu tegoon alxuraan nag foo xam ne mooy seen lumière ak dina ak àllaaxira loolu ñoom dañ koo gëmoon moom wallaay dëgg la kon nag ñun ñii am nañuy royuwaay yàlla na yàlla dimbali amiin saaf bi seen i barke amiin ci barke Sëriñ Tuubaa allahumma amiin cool sëñ Tuubaa bég nañ ci yéen barke Sëriñ jërëjëf bég nañ loolu jërëjëf sëñ Baye Fall jong si Kamba wala re Baye Cheikh Ndaw wala re Osan bég nañ lool sëñ Modou moo am ko tàbbi wat jël ko salaamaaleykum sëñ Modou Mbakke Baye Baara na nga def sant sëñ Tuubaa rek sant dina bu baax a baax jërëjëf alhamdulilah waxtaan bi am na solo lool jërëjëf alhamdulilah kay sëñ ma jee Mbàkke xam nga sëñ Dame mi ko wutu waaw sëñ Dame Mbàkke
waaw sëñ Dame Mbacke ak sëñ Sam ñoo bokk ndey ak baay. waaw xam nga leen yow xam nga leen yow. ah ndeysaan. seen mag bu jigéen xaw ma seen nag. dafa doon sëy suñu dëkk. du ñuy wax Serigne Modou Matar Ndiaye. seen waajuru jigéen mi ngi tudd Soxna Awa Jaxate. mu ngoog. waaw. Soxna Rama moom daa newoon suñu dëkk loolu tax ma xaman lëf ci ñoom. ndeysaan. Soxna Rama sëñ ku ñu wax Cheikh bu ñuy wax sëñ Modou Matar Ndiaye. sëñ Modou Matar Ndiaye. sëñ Modou Matar Ndiaye ak sëñ Fallou Ndiaye sawar. ay doomi bàyyi lañu. ndeysaan. kii sëñ ma Lamine Ndiaye ko jur kii sëñ ma Demba Ndiaye. bokk ci mag ñi doon bindal sëñ Touba ci njaareem. waaw. mag ñooñu ma la tudd noonu ci lañu bokk. ci lañu bokk. walaay ndeysaan kooku nag moo sëñ Modou moo nag moo yoroon Soxna Rama ci sunu dëkk. dama doon jàngi alxuraan. soxna Ramatu Mbacke. Soxna Rama Mbacke moom sëñ Daal ak sëñ Sam ñoo bokk ndey ak baay. ñoo bokk ndey ak baay. seen wajuru jigéen di Soxna Awa Jaxate xam naa leen. mu ngoog. ma ne ko yow de Baye Bara xam nga leen. waxtaan wi tubaarkàlla am na solo lool. lool. ndeysaan. sunu wet gee ma lay wax noonu ñu foofu bari sëñ Daam mooy seen sëriñ ak sëñ Sam. ndeysaan. sëñ Sam sax moom soxnaam su mag soosu suñu dëkk la dëkk. waaw ñaa ko sono yóbba kat. kon kay tey dugg naa sa gox moom. walaay waaw tubaarkàlla dugg nga fa de. ndeysaan. moom kay boo demee fi mu ne xam naa tey jii ñoom ñëpp moom ñu ngay déglu. dégg lool tubaarkàlla. ndeysaan. jërëjëf Baye Bara jërëjëf waay jërëjëf. waxtaan wi am na solo lool. jërëjëf. sëñ Cheikh. Mbacke. defate nga mbir de. alhamdulilah. yow daal xam naa ne. Baye Bara daal da nga baax rek. yàlla sàmm la rek. amiin Fall taxawu la. amiin barke Sëñ Tuubaa. te boole na ko ñun ñëpp. amiin di jaay rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. jërëjëf Fall. Sarkalla. jërëjëf ndeysaan Baye Bara Fall moom daa bëgg émission bi loolu di suñu baay bu tedd boo xam ne wax dëgg yàlla saa su ne dañuy safoo damay wax ne ñun baay yu tedd lañu yàlla may fii ci Océan muy ñoo xam ni moom bu nu àddoo nga bëgg ñu ci ñoom ay bari na ñoo xam ne sax ndeysaan duñu bëgg a feeñ ku ci mel ni Baye Ibrahima Thiam nga xam ne café gii nuy xewloo moo ko fi indi saa su ne te yàlla xam na ne mosuñu ko cee soñu moom balaa jeex rek mu indiwaat ay Baye Alla Sarr ak Baye Moustapha Joxaane jëlal kooku. salaamaaleykum. bisimilah. waaw sëñ Cheikh. Mbacke Balla. waaw sëñ Cheikh Seck ñàkk si. Mbacke. ñu ngi lay ziar bu baax di ziar sëñ Modou Gueye Saliou Sow. ñoo ngi ziar bu baax sëñ Mohamed. waaw alhamdulilah Baye Diène Baye Diène yaram maa ngi ziar Baye Diène. kay sëñ Cheikh ñu ngi leen ndokkeel bu baax di leen ziar bu baax a baax. jërëjëf Baye Diène maa ngi ziar ba. waaw sëñ Modou Gueye ñu ngi lay ziar bu baax di leen ndokkeel bu baax a baax. jërëjëf alhamdulilah kay. waaw di leen baal àq bu baax a baax si julli bi. jërëjëf baalal leen baax ngeen baal. di ñaan suñu borom def ñu ak njëkk rek taw. amiin allahumma amiin. dëgg yàlla ñu ngi rafetlu bu baax a baax émission bi. dëgg yàlla di am mbégte bu rëy ci jotaay bi. ndeysaan. waaw di ñaan suñu borom def ñu déggal topp. amiin barke Sëñ Tuubaa. wax damay faral di wax nee naa saa su nekk moom suñu Modou Gueye nu ñu déggalee ci mag ñu àndaloon suñu baax wax dëgg yàlla seet na suñu xol loolu. ndeysaan walaay ndeysaan. dëgg yàlla ndax bisu bu set nga nit ñi mag boo xamante ne maanaam dañ naan ko dégg rek waaye jaloore yi ngay wax ci moom xamuñu ko woon ci moom. xam nga suñu doigt day koo xam ne moom ku mu xam ba langoo rek moom dootoo fi. wallaay dëgg la. waaw moo tax ñi mu defaroon moom saa su nekk boo di leen indi si jotaay bi tamit di leen xam ne tamit dafa baax loolu am solo lool. wallaay dëgg la waay. te li nga wax sànq ci Dakar gi ñu ko indiwoon far ñu dañ ko xam nga armée bétuwaar yi maam ñu ëpp ñu toppoon suñu doigt ñu su bari fanaan leen tey. dëgg la. waaw armée bétuwaar yi armée yi mat a siyaar suñu Assane Salam jaaroon na fa feeñal fa lu bari ci góor yaay. waaw suñu Assane Salam da daa yéeme woon moom. waaw ndax man am na benn jotaay ba mu fa demoon boo xam ne bañ na ko sëñ Malick Ndiaye bëgg nañ ma nekkoon jaaram sax keroog laay doog a xam fa nañ ko dégg. sëñ Malick Ndiaye bëgg nekk waaw sëñ Malick Ndiaye lanti waaw demoon naa ba bara woon keroog ziar ndeysaan waaw yéex naa xam fa nañ ko dégg sax waaye ci lañ ma nettal nee na magi suñu daay yu bari daanaka ñu bari fa nañ leen dégg waaw ak yeneen góor yàlla yoo xam ne moom toppoon nañ sëñ bi waaw sëñ Modou Gueye kontaan nañ baax wax dëgg yàlla jërëjëf Baye Diène yaram dugg di feeñal suñu dëkk di ànd ak jotaay bi rek jërëjëf Baye Diène jërëjëf waay yaa nañ saawoon defal dégg ak amiin coog sëñ Tuubaa allahumma amiin waay amiin Baye Diène amiin jërëjëf Baye Diène yaram ndeysaan Baye Diène moom it day ku baax koo xam ni wax dëgg yàlla bëgg émission bi lool ñoo ngi koy siyaar bu baax a baax di siyaar tam ñi nga xam ne ñoo ñu topp ci TikTok bi boobu ba léegi sëñ Pape Diop ñoo ngi koy siyaar bu baax fële ca Géejawaay moom it ndeysaan yàgg bëgg émission bi lool sëñ Modou Baye Diène de bu dul émission bi sax daanaka foo toll day yëkkat téléphone bi di la woo téléphone waaw moom daa baax waaw ku am yitte la day ku baax a baax a baax beneen bi daa gëstu dara ci histoire
ndax bu nettali rek da nga xam ne ku gëstu la. waaw bu nettali rek da nga xam ne. waaw da nga xam ne ku xam lu xew la ku gëstu la borom xam-xam la. jàmbaar la loolu wax dëgg waaw yàlla. kay salaamaaleykum Mbacke Balla. numéro bii nga xam ni mooy sa numéro boobu da nga koy jéglewaat ñu mën a ñi ci mën a barkeelu ci. baax na incha allah incha allah. waaw numéro boobu waaw. incha allah ndeysaan. ayca ma nga noonu 33 864 77 02 waaye bu dee numéro bi nga xam ne moom lay wax nii mooy barkeelu bu 77 la 826 72 38 77 826 72 38. sëñ Modou. mu mel ni bëgg nañu plateau bi sëñ Abdou Khadre itam talaata. waaw dees na ko fi def. gaa ñi nañ ko xaar te xam ni plateau bu am solo lay doon. incha allah waaye talaata bi ñu jëm tombeek le 16. waaw dees na ko fi amal. incha allah bu soobee yàlla waaye itam sëñ Ablaye mi ngi gis nga fan yëpp mi ngi ci réunion yeeg yooyu. ñuy waajal màggal gi. nga xam ni moom daanaka démb ni ma ko waxee gaa ñi. nee naa leen sëñ Ablaye moom. li ma yéem ci moom mooy. moom màggal daanaka buñ tëbaskii rek. waaw moom fi ne dugg na ci màggal gi. waaw kay jën it dong la muy màggal. waaw boo gisee fan yii sax gis nga weexam bi tey. day sañse isa fekk màggal bis sax day sañse. sëñ Ablaye. waaw waaye damay bàyyi ba muy jàpp rek. nga nangu kii bi. mbuum mag mi kay. déggu la mi ngi bureau waaye déggu la. dana ma dégg di. fii lay toll di ma dégg. buy jàpp nga wékk mbubb bi. ma fa mbubb bi dama ak moom kay. loolu dafa naa ne moom. ak dàll càmm yi bu ëllëg mu ñëw jël daal ndaw joru foo ko yóbbu. si Ablaye nag moom daa garaaw de. waaw yow de moom day sañse rek. ay jokkoon jël ko. bisimilah asalaamaaleykum. sëñ Modou. Mbacke Balla. Alaaji Fallu. sëñ Fallu. man jekk naa de màggal gi. yow de kon soññu nga nu sëñ mi. wóor na sëñ Tuubaa jekk naa. kon de soññu nga ñu. man nag sëñ Ablaye moomu de ñoo bokk fas wu ñu war de. sëñ Ablaye mënatuñ ko xam na ne keroog bi ma jullee jumaa sëñ xabaanam sëñ Fallu Mbacke di ñibbi si woon xam nga man foofu laay jullee. ndeysaan. mook sama kër sorewuñu bi may ñëw laa ne sama rakk bi man ak ñi ma àndal may leen fi mu ne nii nag màggal gi rek. waaw. yàlla xam na ne ko bi ma avant may defar suma xar mi man commencé naa dugg ci màggal gi man. nga ni. waaw wóor na sëñ Tuubaa. waaye sëñ Fallu yow de murid nga moom. ma ne ko yow murid bu mag nga. xam nga Baye Cheikh. Mbacke. bàyyi xel nag suñu mbir ma commencé naa ko de. alhamdulilah. macha allah alhamdulilah. commencé naa ko foofu rek lañ koy defee waat nag. commencé naa ko incha allah bu soobee la. xam nga Baye Modou xam na. ñu ngi lay xaar bu soobee la incha allah. ñoo ngi lay xaar xam nga li doy waar mooy. te gaa yi bari bàyyiwuñ ci xel. sëñ Touba dafa créé ay sëñ Touba. nga ni. looloo tax mu raw gaa yi. sëñ Touba dafa créé ay sëñ Touba. waaw. loolu de moom mu wala garaw. xool ki ngeen doon waxtaanee nii. sëñ Amadou Dieng. moom dong doy na xarnu bi. doy na de wallaay doy na sëñ am suñ Tuubaa la de. Cheikh Ibra Fall créé ay Cheikh Ibra Fall. yoon wooyu mat na complet na. waaw kon complet na. lii moom la l'islam manqué woon maanaam doon nañ am ay ponkal nag yu fi doon nekk waaye bu ñu demee rek. waaw. maanaam bu fekkoon dañ doon sàmm la ñuy sàmm day réer. sëñ Touba kese moo ñëw sàmm dara ba jógi bàyyi fi ay nit yoo xamante ne bañ ko reyee dañ koo gën a sàmm ba mu gën a ñoŋ ba sar bi boobee ñu leen jëloon buñ jébbalee jur ga seen ak borom ñu xam ne jur gii nag def nañ ci loo xam ne kañ njëkkoon a ñëw nag jàmbaar la waaye kii jàmbaar la. waaw maa la ko wax de. kooku mooy sëñ Bamba. la ilaha illallah. ñu ngi leen di siyaare bu baax rek. kon ñu ne ci rek. waaw nekk leen ci kay. ci sëñ Fallu ma nga noonu Alaaji Fallu ñoo ngi koy siyaare bu baax a baax borom HLM Raay bi. di siyaara bu baax mboolem ñi nga xam ne ñoom la daa foofu faral di toogal foofu ñi muy toogandool foofu ci HLM Raay bi nga xam ni ay jàmbaar lañ tur yi laa jàppatul waaye ay mbokki taalibim lañ yoo xam ni moom tubarkal la kenn ku ci ne jàmbaar nga sëñ Modou jëlal kii. salaamaaleykum. aleykum salaam alaaji mu jàng. Bakke. alaaji mu jàng yaa ngi lay siyaare. sëñ Modou. ki de Fallu Ngeer lañ koy wax. Alaaji Fallu Ngeer. sëñ Fallu ñu ngi siyaare bu baax. yàlla na siyaare bi mu jàng mi wuute naa mu jàng kala de. waaw mu jàng mi wuute naa mu jàng kala de. mu jàng xale moom nu mu mel. mu jàng kala xam na moom. waaw. waaw wuute nga ak mu jàng kala de. na nga def sëñ Modou kii mbaa du yéen a bokkoon dara. mu jàng kala moom mooy kan. mu jàng kala. waaw. mu jàng kala kalawaat. waaw. kalawaat wuute naa ak mu jàng moomu de. ndeysaan. lay siyaare baax a baax. jërëjëf alhamdulilah kay. maa ngi rafetlu waxtaan wax dëgg yàlla sigil ngeen doon wax dëgg yàlla. jërëjëf kay. déggal ngeen mu wax dëgg yàlla ngeen nam
xale murid yi wax dëgg yàlla. ndeysaan jërëjëf la ko ñun ñëpp kontaan nañoo kontaan ba xam ñu wax sax. ndeysaan wallaay dëgg la wallaay dëgg la yàlla wax dëgg yàlla li ma la da ngaa mu denkale de moom mu denkale lam yu rëy na waaye kooku amul njariñ lam yu rëy rek waaye bokk naa mi de kooku amul njariñ njariñ la koy bëriwut xanaa lekk de moom mën na ko moom moom koy jàmbaar la ci ndab lekk daal mën na ko moom jàmbaar la ci ndab loolu de xam naa ne moom daal mu ngoog mook mbay ñang ak ñu seex ak ñooñu koy booy leen ci rek bul jàll nag bul jaxatal bokk est-ce que ñooñu bokk nu ci booy leen ci rek ñooñu moom mu faal kay ngay wax mën ko mook mbay ñang daal mbay ñang moo xalifa bi ak Mor Xari mën ko mook seen xalifa bi daal den Mor Xari nga koy boole Mor Xari seen xalifa bi laat ak Abdoulaat ak ñooñu daal xanaa seex ak Abdou moom wala kontaan nañ ci waxtaan jërëjëf yaa ngi lay gërëm baax a baax tey jërëjëf ndeysaan ku baax a ngoog sëñ Fallou yéen a bokkoon daara sëñ Fallou Lamine Nguer ñu ngi koy nuyu baax te di ko siyaare sëñ Fallou Nguer ndeysaan moom ay xam naa nag dana ma xam na ma bu baax xam na samay mbokk ak moom nga ñi mu tudd ñi xam naa ne moom ñooñu moom xam naa leen mbay nag ñooñu moom dama leen kale samay doom yi nijaay ak samay doom yi bàjjal moo xam naa leen foofu tubarkal la kon day mel na xam na la moom mi ngi woote ca Grand Yoff Grand Yoff waaw Grand Yoff lay woote waaw ndeysaan ay ca 33 864 77 02 ñoo ngi siyaare bu baax nag ñi nga xam ne tam ñoo ñu topp ci Facebook bi suñu wëlër yi nga xam ne saa su nekk ñoo ngi ci topp suñ mu jël kii asalaamaaleykum Alaaji Modou Gueye asalaamaaleykum wa rahmatullah aleykum salaam wa rahmatullah sëñ Thiam ngi ziara Saane ak Soxna Mbay def naa seen sëriñ tey moom foofu Matar nag war nañ ko jox kàttan moom xamu nu muy mel nag dana war ndax dégg naa laa sëñ Modou naan juróom benn mbuus la rek juróom ñetti mbuus ñëwul moom ñëwul benn ñëwul mbuus ñëwul moom ñëwul de moom waaye bu ñëwoon te mbuus ñëwul it moom ki ngay waxtaanee moom mbuus kay ku ci ñëwoon baax na waaye kenn ñëwul moom mbuus de kenn ñëwul de moom mbuus ñëwul ab carton ndax xam naa seen ceq nag day du ko ñemee jox de du ko ñemee xam nga seex mën naa yow mi nga xam yaa ko waxtaanal lim na doon waxtaanal dana war macha allah dolli ngeen dina doole rek moom sëñ Tuubaa moom saa soo si waxtaanee ndeysaan ni ko Alaaji Fàllu ñu ngi koy déglu démb ak jongu ndeysaan waaw démb damaa xëcc sëñ bi li ma dal démb am natu la barki sëñ Tuubaa démb seen waxtaan démb yi Charafal yi ndeysaan damaa xëcc ba lànk rek mu bañ loolu da ñoo ngi koy tuub moom waaye de noonu la lu ñëpp bëggandoo lii la ñëpp bëggandoo sëñ bi ndeysaan alhamdulilah lii mooy wane li boo gisee malakaas bu njëkk lii mooy wane yéen a ngi liggéey alhamdulilah mais bu dee leneen kenn dugg ñaaree dugg du wane ni yéen li ngeen def ci murid yi te wax dëgg fa yàlla ñun amuñ seen tay wax dëgg yàlla te sëñ Mbàkke yu mooy sagu sëñ Tuubaa ci Ndakaaru wallaay dëgg la wallaay defu rajo pour am fanweer li muy def masaali wax naa ko maam Cheikh ne ma yaa ko ñi ma wax koor gi waa Colobane nag waa Pikine nag 32 bi la ñu bëri moom lañu jël ak fu ne fa la ne ndogu see léegi am na ndogu ak puuj paaj am na lu bëree bëri 400 et quelques millions koy def ñi màggalul 400 et quelques millions ko def addiye ji boo amee ab rajo boo xam ne ak Touba TV ji mooy sago yoonu murit war naa fexe ba murit yëpp di ci jàpp waaw man moo tax toujours bu ngay waxee ma wax fii rek macha allah rabbil alamin man damay sant yéen moom yéen laa wéttali ko barke Cheikh Fall wallaay xam na ko même bu ma dugul man li neex sama xol ci foofu lay jógee waaw moo tax bu ma dugg li day mel ni maa ngi ànd ak yéen rek toog di leen déglu. alhamdulilah di Alaaji Mor Seck naan ñu ngi noos daal. waaw sëñ Mor Seck. waaw sëñ Mor Seck man moo ma dugaaleel moom. waaw sëñ Mor de sëñ Mor wax na la de. sëñ Thiam Mor. jërëjëf jërëjëf sëñ Thiam jërëjëf. ba nga noonu moom mi it wax dëgg yàlla. bokk na ci ñi nga xam ni yenn saa day jékki-jékki wala. ndeysaan wax la ay kaddu waaw te am yitte lool wala mu jékki-jékki sax ñëw sa kër. waxtaan ak yow ci waxtaan wu am solo boo xam ne yooyu yëpp da ci am solo ndeysaan sëñ Mor Seck moom mu tudd noonu la mel sëñ Mor waaw ñoo ngi ko siyaar bu baax te di ko ñaanal moom ci jàmbaar yi nga xam ne dañoo bëgg émission bii la lool sax waaye maa ngi nuyu di siyaare sëñ Mamour Gueye Ijaaba sëñ Mamour Gueye Ijaaba moom danaa boole ak moom ngir mu faj say aajo moom borom Ijaaba la ko faj aajo moo ci gën a gaaw kon de war nga no bool nag te nag xam nga lu ñu ne xam doomu wax boromam mu ne waaw moom sëñ Mamour waaw day fal di foole ci lu gaaw mat naa ragal ci xarnu bi ma ñaanal sama bëgg sëñ Tuubaa gi di sax rek mais nii di topp émission bi ndeysaan maa ngi koy nuyu baax te di ko siyaare sëñ Mamour gi Ijaaba yàlla mooy ko ci xam-xam lu bari amiin faral jël kooku asalaamaaleykum
waaw Baye Fall Diong moo des wax. sëñ Baye Fall ñu ngi siyaare. dama ni yéen. waaw. ku leen di déglu ku ne. seen turu émission bi moo koy yóbbaale. ndeysaan. xidmatu Seexul Xadim. ndeysaan dëgg la moom. suñ ko mateewul it moom mu mottali leen rek. ndax Sëriñ Tuubaa ñi am rek moom ñëpp kenn ko ci da laa dimbali. ndeysaan ndeysaan. barke Sëriñ Tuubaa ay borom gaata ñëwoon ci yow am luñu manqué ci seen borom loo xam ne mënuñu koo ñàkk. ndeysaan ndeysaan ndeysaan. mu xettali leen mboolem ku mos a ñëw ci moom nag. wallaay dëgg la. ngeen indi émission boobu da ngeen ne xidmatu Seexul Xadim. xidmatu Seexul Xadim. bu wootee ca sëkk kër Ilipoor ngeen woote ni barkeelu leen ci kon yéen a ngi dugalaat. kon yàlla na yàlla dimbali ci xidma boobee ñu dugal ko ci. moo tax xidma bi moom saa bu ndigal jógee kër sëñ Touba. jëm kër Cheikh Ibrahima dañ koy jàllale moom. ndax xidma bee tax. maanaam macha allah li ngeen mën a ngeen yor Océan FM mooy géeju xéwal yi. alhamdulilah mooy géeju xéwal yi. ndeysaan. suñu xol sedd na ci yéen. di gërëm bu baax ndongari càmm mu génn rek. waaw moom sëñ Thiam Modou Sadikh la sëñ Thiam ku baax. bu baax a baax ci barki Cheikh Ibrahima Fall. alhamdulilah lépp da baax. alhamdulilah. lépp dana rafet bu soobee yàlla. alhamdulilah tubarkalla. jërëjëf sëñ Baye Fall Diong ma nga noonu. Baye Fall maa ngi koy ñaanal bu baax moom it wax dëgg yàlla. di jàmbaar lool sax moom bu duggee rek nga xam ne sëñ Baye Fall la waaw Baye Fall la bu duggee rek. soxna Ndeye Guèye. waaw soxna Ndeye Guèye Dendey. waaw maa ngi koy nuyu baax te di ko siyaare. moom nag ab waaraatekat la moom tey gis naa ko muy dugal sëñ Samba guddi gi njëkk ci bàmmeel ma ne ko sëñ bi damaa war a waxtaan sëñ Amadou Dieng sëñ Amadou Dieng laa war a waxtaan bi. mbaa daa mel ni yaa sëy daal soxna Ndeye Ndiaye. yow ñaari ñett bu la guddi gi soxna Ndeye Ndiaye de moom yaa sëy daal moom nee naa ko faaw nga ñëw fi ñu def émission. moo tax jigéen ñi bu jàngee xayam. danoo gaaw ci waaraate sëñ bi. looloo am solo ñoom nag lu tàng la leen indi. soxna Ndeye Ndiaye de moom tubarkal la moom. waaw guddi gi njëkk ci bàmmeel ma ne ko moom sëñ bi tubarkal la moom. ma ne ko sëñ bi loolu bu ana soxna ñanga yaa ngi ma koy siyaare. kay soxna ñanga mbay. waaw moom soxna nee na jongu te di ko siyaare. ndeysaan. waaye ñoom xam nga ñoom sax duñu waraate waaye moom soxna Ndeye Ndiaye ci moom mooy waraate moom. waaw soxna Ndeye nag day yaa tubarkal sayda waaw moom day ndey daara ba pare di daa doon ko rafetum xel nag. ndeysaan tubarkal la soxna jëlal ko Ndeye Ndiaye salaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullah. yaram bi ñu ngi siyaare bu baax. Baye Modou ñoo leen jaar. Mbàkke ñu ngi dolli siyaare naka coono. ñu ngi sant Cheikhul Khadim bu baax. alhamdulilah yàlla na sax foofoo baax sëñ bi. waaw ana Baye Seck moom xanaa xamul ne moom xanaa léegi nag da laa war a jox addina. déet moom kay kii ni ko yàlla na toogay kii daal xam ma waaw yii muy wax yëpp maa ko roof de xam nga wax naa la ci njëlbeen gi ne boobu ba léegi mi ngi sàkku ma seexal ko. waaw d'accord waaw mais Cheikh sa waay jàmbaar la moo tax boo dikkee rek jox ko addina su ko defee. daa am lu may rus de waaye. waaw xam naa fa bal xam jaaroon ak Mbamba daal. bu ma ko kii day bàyyil ma ko uy ma. di kong rek. baal ma koy yenn saa ma mbërgël ko noonu rek. xaw ko mbërgël mu def yëf rek. ndeysaan ñu ngi leen di jaar émission am na solo lool. jërëjëf ndeysaan parce que li bàyyi baar di wax rek maam ñu ngi fi dafa yéeme lool. ndeysaan fi toll suñu sax dafa ëpp. barke alhamdulilah maanaam waxtaan bi am na solo da ngeen ñuy soññi war nag bu baax a baax a baax. ndeysaan surtout ndigalu sëñ bi ndeysaan bi ñu ko tegee boobu kawe na lool. alhamdulilah Baye Fall yi Cheikh Baye Fall yi bokkuñ ci barke. amuñu morom ñooy yoon wi. amuñu morom Cheikh Baye Fall yi ñooñu Baye Fall yi ñooy yoonu murit laa la wax. moom ñooy yoon wi. te xam nga li yéeme. mooy duñu xam nga bi ma fi jëlee Baye Moussa ba kii ko fi mës naa ko fi laaj mu tàng ci tàngoor wu rëy ni ma ab murit du wàcc Mbàkke. ndeysaan. ne murit du wàcc. waaw. waaw mooy murit moom xamul heure xëyam xamul heure wàccam xamul maanaam moom daal. dama xam ne xoolal ni sëñ bi commencé ak ci mu jox ñoom ñaar nga xool seen waxit ak teggin. ak barke sëñ Tuubaa Mbàkke. ak li sëñ Modou wax nga xam ne foo leen romb seen laxasaay njënd gi. maa la ko wax de duñ soppeeku su lenn ba pare teggi bee la ñuy def. dem songu bële. waaw numéro bi nag dee ko soññewaat su ko defee ñoom nañ ciy tàbbal. waaw moom daal moom yéeme na daal parce que ndeysaan ndeysaan. yàlla na suñu tuwaat defal ñu taw. amiin barke sëñ bi am na solo lool. jërëjëf ndeysaan ñu ngi leen di jaar bu baax. jërëjëf ñu ngi leen di jaar fekk. fi la pay jërëjëf jërëjëf ñu ngi leen di jaar bu baax a baax. tubarkalla jërëjëf ayca ma nga noonu jërëjëf ndeysaan xam nga murid yi ñoo baax te bëgg sëñ Tuubaa waaw murid yi amuñu morom waaye loo mën a xam moom sëñ Modou liggéeyal sëñ Tuubaa lépp moo wóor waaw moo wóor liggéeyal sëñ Tuubaa rek moo wóor liggéeyal sëñ Tuubaa boo gisee ndeysaan mag ñi ngay waxtaane li tax murid yi saa booy waxtaane kenn ci mag ñi ñu bég mooy ñoom dañ leen di bëgg a roy ci mbaax. asalaamaaleykum. maaleykum salaam sëñ Mor. sëñ
Cheikh ñu ngi lay ziar. sekk gay jaamu gay daal sëñ Modou moom ne ko émission bi daal nañ ko def yu kii rek. waaw borom Daaru Salaam. waaw émission bi daal neex na ba jeex rek. waaw neex na ba jeex. nu ko borom Daaru Salaam naan neex ba jeex. waaw sëñ Cheikh Ndiaye. waaw émission moom macha allah ne ko neex ba jeex rek. ndeysaan. waaw moo tax ñu ngi leen di ñaanal. jërëjëf Seck. ngeen yàgg koo teewee di ko yàgg a def. amiin barke sëñ Tuubaa. di ñaanal suñu baay bii génn. waaw. Baye Thiam ne ko moom baaxam moom dañ koy moom daal dañ koy ñaanal mu yàgg te wet am ngërëmu sëñ Abdou Khadir. ak sa amiin. nga xam ne moom jeudi moom daanaka bi émission ba moom émission moom la. mooy mardi plateau sëñ Abdou Khadir. waaw mardi. Baye Thiam moom baa xam nga du ma ko war xam na waaw mardi Baye moom Thiam damaa yaakaar ni mardi bi kay moom émission boobu moom. du ma ko war waaw mardi boobu daal xam naa ne. moom lépp lu rek moom dañ ko koy jox addi yàlla ko rek. waaw sëñ Seck. waaw man moom danaa war ku nekk ba mu des Baye Bara Fall ak Baye Thiam ak sëñ Fallou Gueye asalam raay bi kon de mardi moom mu ak Baye Dieng nag yooyu moom dama leen war non yow ba mardi da ngaa war a ñëw barke sëñ Bamba yow moom sëñ Mor daf nga jàpp place gis naa ko foofu noonu waaw yow sëñ Modou Mbacké day daw de waaw mardi moom gis naa non du tey du daw bi yoon moom nag jàmbaar la bu joxee nii kii moom léegi da koy respecté waaw dëgg waaw loolu de moom yàlla seere na ko moom waaw yow moom jàmbaar nga si toogu loolu daal moom waaye moo tax mardi moom gars yi kes nan la rek moom teew bi ñàkk ko seefam laa xam lool waaw ñuy ñaanal nag suñu Baye Mbacke yu fay ak Baye Ablaye Diop ñu yàgg fi loolu te ànd ak amiin Seck amiin ndeysaan te li Baye Mbacke yu yëkkati teg ko si loxo Baye Ablaye Diop boobu ngeen ànd ak moom liggéey bi waaw ni ngeen ko àndee nii rafet na yàlla na gën a rafet rek amiin barki Sëñ Tuubaa nga xam ni moom lii ngeen di def nii ak soññee bi ngay soññee Seck ci liggéey Sëñ Tuubaa bi waaw loolu am solo la alhamdulilah ndax kat sëñ bi moom liggéeyam bii ku si feeñ dootoo nëpp waaw ku bëgg a raw nag moom jamal def si rek doo si rawalee dina la jariñ fii dina la jariñ ëllëg ndax Sëñ Tuubaa ñi ko àndoon xoola tey ki ngeen waxtaane ni Sëñ Ahmadou Dieng Mbacké waaw te ay sëtam bëgg nañ ay doomam bëgg nañ ñun dongo yi ko doon déglu bëgg nañ waaw bam si toll la da koo jëf ñun nag bu kenn denc dërëm naan dañuy bàyyi ba yor yi milliards boobu yoree ay milliards tamit da ngay daxal naan bàyyi ba mu yoraat ñaari milliards yaakaar naa ko de sëñ Mor nga dëgg waaw kay nii nga commencé yoree ay juróomi dërëm ak fukki dërëm nga koy jéem a tàmm di ko jox sëñ bi waaw bu ko defee bu yëf yi yokkee di nga mën a yokk maa la ko wax joxe xeexayam joxe moom da nga koy teel a ñemee moom ab ragal du ko def moo xeexayam yow de moom tubarkalla moo xeexayam waa kay loo ci waaj du sotti waaj du ko def loo ci waaj du sotti oui moo tax yàlla na leen yàlla gën a yokk jàmm gën leen yokk wér amiin di ñaanal nag képp kuy déglu rajo bi yàlla na yàlla faj say aajo amiin barki Sëñ Tuubaa jërë ngeen jëf jërëjëf ma nga noonu xam naa ni sax sëñ Mor Seck moomu mooy tëj bunt bi ndax waxtu wi ñu war a yëkkati jotaay bi jot na sëñ Modou bu ko defee looy tàggoo ñu ngi sant Sëñ Tuubaa di am mbégte ci jataay bi di nuyu mboolem ñu doon topp ak fun mënoon a jaar di topp rek soxna Ndey maa ngi leen nuyu baax te di siyaar soxna Ndey Gueye moom Sëñ Sàmbay ndeysaan waaw tubarkalla moom Sëñ Sàmbay rek lay topp moom waaw kumba ba léegi mu soppi ko ab waarekat xam naa dana ko andi fii mu waar ñu ñun incha allah ñu ngi koy nuyu baax te di ko siyaar tubarkalla ba xam nga jigéen joy waare moo gën a dansé ndax day xam lu bari nag waaw jigéen bi lay war rek ndax soxla maam Jaara Siise yenn saa mu wax ma yoo xam ne dama ko naan bàjjen yow xam nga lii jigéen ji war daa doy waar maa ngi koy siyaare soxna maam Jaara Siise Lamp Fall ñu ngi koy nuyu baax soxna Ndey ñu ngi lay nuyu baax te dere siyaar sëñ Maam Mor Gueye Ejaaba waaw moom saa doomu bàyyi ñoo bokk benn bàyyi mu ngoog sëñ Maam na ma xaar nag moom nga doon wax ni nga ma boole moom kay waaye daa wëlbatiku ñëw nag jëbbulu ci man comme ni nga def ci man say man sama ñoo ma bokkal benn bàyyi ñoom ñëpp samay taalibe lañ waaw góor waay xam nga mbir mi li tax mu xaw doy waar muy man sama bàyyi day sama nijaay nga ni moo tax sama ñi ma bokkal bàyyi loolu de tubarkalla waaw ñooñu ñëpp di samay soppi di samay xarit wax dëgg yàlla ma yeb leen yabeel goo xamante tey boo ma fekkoon nii ñu toog daa yëre bii ma sol nii sëñ Mamour moom moo ma ko jox keroog damaa dugg ba ci néegam yàlla xam ne dama ko jëlee bi nu war a tëbës ko mu ne ko garam buubu ma sol moo jox garam buubu moo jëlee ma fekk ay jàlle yu bëri yuñ paquet waaw ma jël benn dama waaw góor waay maa ngi koy nuyu waaye nag yàlla dogal mooy dox ci yitte jàmm ñi ndeysaan waaw rawat nag lu aju ci wàllu hémorroïde waaw wala lu mel ne sëqat yi waaw yooyu moom am na ci xam-xam boo xamante wala néew doole néew kattan am na ci may goo xamante ni moom xam naa boo paree Maam Jaara mi ngi lay dégg kay dama koy jox insha allah waaw Maam Jaara moom bu noppi ma roof ak moom rek waaw ay kuu moom yor naa sama jaar bi lay commercial bi moom xam bàyyi mooy naaw maa ngi koy nuyu baax te di ko siyaare tubarkalla waaye di nuyu ak di siyaare seen Xaadim Mbàkke waaw Saynul Muridina
moom sëtub sëñ Amadou Dieng mi ngi noonu ñu topp jotaay bi. ndeysaan ñu ngi ko siyaare. waaw sëñ Modou Abdoulaye Mbacke imam ca Masalikul Jinaan moom sëtub sëñ Amadou Dieng. ndeysaan. waaye sëñ Fallou Mbacke Lexlaas. moom sëtub sëñ Amadou Dieng ñu ngi koy nuyu bu baax te di ko siyaare. waaye sëñ Mahamadou Mourtada Mbacke sëtub sëñ Amadou Dieng ñoom ñëpp ñu ngi topp jotaay bi sëñ Cheikh. ndeysaan waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. jërëjëf soxna Ñanga Mbay maa ngi koy nuyu baax te di ko siyaare di siyaare soxna Ndeye Ndiaye. soxna Nene Jong ak mbooleem ña ca sëñ Baye Fa sëñ Abdoulaye Ndiaye ak ñoom ñëpp daal. waaw ndeysaan tubarkalla ñu ngi leen nuyu baax tubarkalla ma nga noonu ndeysaan sëñ Modou Guèye Saliou Sow tey moom la ñu àndaloon wax dëgg yàlla doon waxtaane kenn ci magi sëñ Tuubaa yi nga xam ni jàmbaar lañ ndax ñooñu mënee su la ñàkk bañ a waxtaane seen i jëmm ndax li waral loolu mooy ñoo ko jëf ci kër sëriñ bi waaye ñoo doon royukaay yoo xam ne waras na leen a mën a roy saa su nekk yàlla na nu yàlla defal dégg ak topp bu ko defee ñu fàttaliwaat numéro bi tam ndax bari na ñu koy mais ñuy message di ma wax ne nañ ko fàttali mooy 77 826 72 38 77 826 72 38 sëñ Modou daa mel ne am na loo bëgg a sëñ Modou Bakhoum ñoo ngi koy siyaar bu baax macha allah. sëñ Mor Faasa Bakhoum moo jur baayam. ayca ma nga noonu suba nag danañ ànd ak Baye Ndongo Mbuub Baye Ndongo Mbuub Lam Fall FM waaye Baye Ndongo Mbuub sëñ Touba nee na ndax tey jii la amoon yéene ñëw waaye ñoo ko ni daal nanu ko may suba ci alxames yi rek ndax alxames yi moom dañuy bëgg murit yi nekk ci tàngoor bëgg sëñ maam waaw ma nga moom dañuy bëgg daal yenn saa ñu toj verre yi ndax xam nga fa ne moom gisoon naa am na lu suñ maam Cheikh daal ndongoy tojoon fii waaye bëgg naa ñuy toj verre yi yenn saa ñu fa laxe ab tëni lay indi moo gën suba kay buy ñëw sax ñu bari lay indi ay sëñ Abdou Salaam Ndiaye ak waaw borom daaru ñoo ñëpp lay indi kon suba na nga ñëw teerul ñu bàyyi ndongo ab tëni lay indi insha allah jeex na kon suba kay sëñ moom fu nekk dana fa dugg ayca kon lu benn mu yàqu ba ñu denc ko ayca kon salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh bu suba ak jàmm